ziar di leen ndokkeel ci weeru tedd wi muy weeru safar wi ni ngeen koy ànde ak ñun fii ci Touba Daaray Kamil ni leen ko annoncé woon rek ci bëccëg gannaaw njàng mu am solo mi nga xam ne ni kuréelu xasida yi ñu ngi koy def bët bu set ngir ubbi waxtaan wi tey ji nag ni leen ko digge woon ci annonce bi noonu la fas yéene demee muy ñeenteelu jataay bi nga xam ne nii mu ngi yem ak juróomi fan ci weeru safar ñu fas ko yéene ànd ak yéen tey ji nag Serigne Mame Mor Sourang moo fas yéene waxtaane thème bu am solo muy melokaanu murid saadix nin ko nin koy dégg léegi ak nin ko yombale lan mooy murid saadix ndax dëgg murid saadix yomb na xam naa dina ci gën a ñëw waaye ki nga xam ne nii mooy modéré jataay bi muy Serigne Mohamed Diatara jataay yi nag xam ngeen ne chaque jour wala bët bu set dinañ am ay kuréel yoo xam ne nii dañ leen di dalal di kuréel yoo xam ne nii seen lépp seen ak yëngu seen ak dal Serigne Touba kese la tey ji nag ñu am mbégte dalal kuréel gi nga xam ne nii moo di xidmatul xadim turandooy Serigne Touba yi ci teewaayu Serigne Khadim Touré ak Serigne Khadim Diaw ñoom itam dinañ fi jël kàddu wax lu jëm ci kuréel gi li ko tax a jóg lan mooy seeni mébét waaye li ci ëpp rek mooy liggéeyal Serigne Touba ci dëkk bi ci daara yi ak itam màggal gi xam naa ñoom dinañ leen jox kàddu incha allahu rabbi bu lool paree dina am ay laaj ak ay tontu ñeel waxtaan wi nga xam ne nii Serigne Mor Sourang doon na ko waxtaane kon incha allahu rabbi waxtaan wi yéen a ngi koy am en direct ci daaraykamil.org wala daaray Kamil TV di ko am itam ci seen page Facebook yeneen télévision yi nga xam ne nii ñu ngi reprendre signal bi moo xam muy télévision yi aju ci yoonu murit wala yeneen télévision yi nga xam ne ni ñu ngi jàpp ci waajtaayu màggal gi dañuy jël signal bi ak yeneen site internet ak compte YouTube yoo xam ne nii jamono yi jël nañ signal bi ba mbooleem fa doomu aadama mën a nekk ci biir réew wala bitim réew mi mën a seetaan waxtaan yu am solo yi nga xam ne nii bët bu set ñu ngi koy amal fii ci daaray Kamil di ko dundal ci ndigalu Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mu teg ko ci kilifteefu Serigne Moustapha Diatara jiite daaray Kamil ak mboolem ñi mu ko àndal ngir nag dundal weeru tedd wi weeru màgg wi kon duñ def lu dut jëkkante ak waxtu wi jox Serigne Mohamed Diatara mi modéré jataay bi mu daal di annoncé ganam muy Serigne Mor Sourang incha allahu rabbi jërë ngeen jëf ba ci kanam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci tur ak sant leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi ak ndokkeel bi alxalifatul aam li taifatil muridiya cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal yàlla subhaanahu wa taala mu yàggal ko fi lool te bàyyi ko fi ba naal yi nga xam ne am na ko ngir liggéeyal maam ju tedd ja ci yoonu lislaam sunu borom mot li lépp te ñu fekke ko ni ki noonu loolu la ñu nuyoo sëriñ Moustapha Diatara mi nga xam ne mooy kilifa ak jataay bi di ko ñaanal moom itam yéen yi nga xam ne am na ko jàppale sëriñ Muntaxa ci liggéeyam bi sunu borom mottali lépp ñu ànd ko te mu yàgg lool ñu fekk lépp ci barki Cheikhul Khadim di nuyu bu baax a baax di ndokkeel laj na bi nga xam ne wala commission bi nga xam ne ñoo yor wàllu liggéey bi fii ci daaray Kamil ci seen taxawaay yu rafet ak ni nga xamante ne ni noonu la ñuy tànnee thèmes yi te di tànnin woo xam ne tànnin wu tegu ci xam-xam la ba dëkk bi ñëpp ñu ngi koy rafetlu ci anam gi ñu koy defee ndax dafa mel ni ñi ngi indi ak yeesal ci ni ñuy tànnee thèmes yi ndax gis nañ ne thèmes yu bees yi ñuy indi ci mboolem munaasabaat mboolem xew-xew diine yi nga xamante ni moom lay am moo fi am nga xam ne rek duñ jam rek ci jàngale lu jëm ci wàllu diine wala muridiya rek waaye dañuy fexe ba lépp loo xam ne dafa laal dunduk doomu aadama te mu amal ko njariñ fi dunya wal axira ñu ciy waxtaan ak nit ñi loolu nag nekk loo xam ne lu am solo la te dañuy soxla woo ko lool di rafetlu bu baax a baax taxawaayu ñi nga xamante ni ñooy jàppale daara ji ci rajo yeeg télé yi ak ñi nga xam ne ay site lañ seen taxawaayu rafet lépp rek di dugg ci liggéeyal Serigne Touba radiyallahu taala anhu ci loolu nag ci la ñuy introduire suñu gan gu tedd gii di Serigne Mor Sourang mi nga xam ne borom xam-xam la
gëstukat la jàngkat la juddoo fii ci dëkk bi yaroo fi jàngee fi xam-xam ci ñaari écoles yi gën a siiw wala ci daara yi gën a siiw muy daarul maarif ak al azhar di koo xam ne ku sawar la ci di bind di xamle kan mooy Sëriñ Tuubaa di def ay waxtaan fii ci réew mi ak bitim réew di jàngkat di jàngalekat tey nag mu ñëw indil ñu thème boo xam ne thème bu am solo la mooy ab murit dëgg nan la war a mel ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa di thème boo xamante ne nii thème bu ñuy war a waxtaane la jamono ju ne ak saa yu ne ndax léegi murit dafa mel ni ko nit ñi jàngalee ak ni ko Sëriñ Tuubaa di jàngalee dafa wuute lool ndax loolu it dafay am ndax mbir moo xam ne day yokk rek toujours day dem ba mel ni cosaan li dañ koy fàtte boo ko xoolee ci lislaam loolu am na bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi soog a jóge bi nga xam ne dem nañ ba futuxaat yi am ubbeeku yi am waa Irak ak waa Palestine ak ñëpp dugg ci lislaam dafa mel ni am na yu bees yoo xamante ni dañ ko indi ci diina ji yoo xam ne bokku ci moo wal ngay dégg ay xadis yoo xam ne almawduaat ngay dégg ay israiliyaat ay wax yoo xamante ne nii dañ koy inventé di ko fent di ko dugal ci lislaam te dara bokku ci loolu waraloon sax nga dégg ci ay kuréel yu baree bari yoo xamante ne nii ku ci nekk rek da ngay dem ak sa xelum bopp wuuteeg li lislaam doon jàngale moo tax nga daan dégg al murjia az zaydiya ismailiya mu'tazila kuréel yooyu yëpp li ngay gis ñuy wuute mooy dañoo dem ba jëmmi diiney lislaam ji itteelu leen waaye ku ci nekk da nga indi say afkaar say xalaat yi bopp di ca dugal ba moo waral kuréel yi daal di baree bari te ñoom ñëpp nee nañ lislaam la ñuy woote loolu nag lépp luy dox ak lépp luy dem kanam da nga ko ciy gis murit gi ñuy nekk it daanaka yu mel noonu boo ko ciy xool am na ci ndax léegi murit saadix bu ñuy wax ne nit murit saadix la dañuy xool rek suluk bi maanaam mazhar bi la ñuy ëpp lu ñuy sukkandiku maanaam apparence bi bu ñu xoolee nga mën a sol yére yu rëy wala nga mën a wax yu garaaw wala nga mën a def lu garaaw daal ñu ne la murit saadix nga wala nga mën a neexale sax am na ci ñoo xamante ne nii nga xam ne dañuy wër di moslu fu ñu dem bañ neexal leen rek ba seen xol sedd rek ñu ne kooku murit saadix la takkal ko garab am ci ñoo xamante ni sax boo xewloo xewlu yu am doole ñu ne murit saadix day lekk donc yooyu yëpp nag ay wax la yoo xamante ne ni bokkut ak li Sëriñ Tuubaa jàngale loolu nag moo tax ñu indi thème bi bëgg leen a xamal Sëriñ Tuubaa nan la jàppee murit saadix ngir mën ko waxtaane nag dañ leen di bàyyi ak Sëriñ Mor Sorong suñu mbokk mi di ko ñaanal yàlla defal ko tawfiix ci waxtaan wi barki Sëriñ Tuubaa kon bismillah sëriñ Mor a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi allazi yusalli ala nabii almuntaqa almusalli salla wa sallama alayhi llahu fi l-aali wa sahbihi wa man walaahu wa jacal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen ndokkeel ci weeru tedd wi weeru màgg wi di weer woo xam ne lislaam da ci amee woon ndam ju mag a mag tam jaare ci cheikhuna ahmadul xadim noo ngi ñaanal cheikh mahamadul muntaqa mi sunu kilifa sunu borom yàggal ko fi lool te wéeral ko te yàggal fi njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp ak njabootuk lislaam gépp ba ñu àggale seeni naal ak seeni yéene ci liggéeyal lislaam noo ngi nuyu ñun fekk ci barab bi waa daaray kaamil ci njiital sëriñ Moustapha Jatara moom mi nga xam ne mooy kilifa gi ak njaboot gi yépp waaye it di ndokkeel ak siyaare mboolem ñi nga xam ne ñoo fi teew rawatina daayira xidmatul xaddim bi di turandoo yu Sëriñ Tuubaa yi ñoo ngi nga xam ne ñoom lañu darajaale bis bi tey di siyaare baax sëriñ Mouhamad Jatara mi nga xam ne moo nekk ci modération bi di nuyu sëriñ Xaseynu moom mi nga xam ne moo yor coordination bi ñu doon déggante ci bi ñu jàppee waxtaan wi ba tey thème bi nga xam ne moom la ñu bëgg a waxtaanee nag mooy melokaani taalibe bu dëggal murid saadix ci biir njàngaleem Sëriñ Tuubaa ak li nga xam ne moo xew tey kon boo déggee thème boobu da nga am déggum ne am na murid gu nu jàpp ñun ci jamono ji def ko ak murid saadix am murid saadix koo xam ne moom la Sëriñ Tuubaa jàngale kon bu ñu demee bay teg xeetu thème yu mel nii rek mooy wane ni am na leneen lu bees lu am
loo xam ne ni mën naa càmbar lëkkale kooku li nga xam ne mooy cosaanal mbir mi. loolu nag moo waral ñu jël thème bi waxtaan wi daal di koy sedd ci ay tomb. bu njëkk bi mooy lan mooy murit, wala ngaa wax murit saadix, murit bu dëggal da ngay wax lan mooy murit ci boppam. danañu leeral lan mooy murit. bu nu noppee nag daal di dugg ci lan mooy njàngaleem Sëriñ Tuubaa ci ak murit, melokaani murit saadix lan moo ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa. ci biir wax googu ñuy wax lan moo ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa nag ci la ñuy jàngataale li nga xam ne mooy xew-xew yi am, maanaam muritu léegi. bu nu noppee nag daal di koy tënke waxtaan wi ci bayit yooyu Sëriñ Tuubaa def tuddee ko sifaar saadixil murit insha allah. murit buñ ko dee xamle dañuy wax ne day baatu arab bu bàyyi ko ci al iraada. yoonu murit da cee bari lool baati arab yu ñuy jëfandikoo ba baat yi daa mujj dëkk ci yoon wi, dootoo sax mën a delloo baat bi ci cosaan li daanaka, wala murit yu bari boo leen laajee mënuñoo delloo baat bi ci cosaan li ndax day mujj dëkk ci yoon wi. lu mel ne xasida, lu mel ne xitma, lu mel ne murit, lu mel ne cheikh ak yeneen noonu la dëkk ci yoon wi. kon nag ñu xam ne moom baatub arab la boo xam ne ci al iraadatu la bàyyi ko. al iraadatu nag la muy tekki mooy ak nammel rek lay tekki. ki nga xam ne dafa nammu kooku moo tudd murit, ñu di ko wax ci wolof aji nammu ji. ci misaal ku nam ma dem marché, kooku aji nam ma dem marché la, mooy murit bi. loolu mooy pirim arab mi ci gàttal. bu ñu waxee baatu murit muy aji namu ba tey mën nañ cee dégg lu bari. àdduna bépp ba àdduna daj ba yàlla dalay bind ba tey ku dul murit amu fi. minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-axira. xanaa kay ñenn ñi dañoo yittewoo àdduna, ñenn ñi yittewoo al-axira, waaye ku dul murit amu fi. loolu nag tax na bu ñu delloo ci alquranul karim am na ñoo xam ne ñoom seen iraada, maanaam seenu nammeel daa jëm ci jéem a fay lislaam ak fay leeroog yàlla gi. te yàlla moom nee na matale nag leeram moo koy sàmm, moo koy aar, donte yéefari bañ nañu loolu. yuriduuna an yutfiu nuurallaahi bi afwaahihim wallaahu mutimmu nuurahu walaw kariha al kaafiruun. ñooñu it ñooñ ñi nga xam ne jamono ju ne dañuy ñaax nit ñi ci ñu jeng aw weneen yoon wu bokkut ak yoonu yàlla, maanaam aw yoonu saytaane. wa yuridu alladina yattabiuuna shahawaati an tamilu maylan azima. ñooñu bu ñu leen doon wooye ay murit dañ naan leen murite saytaane lañ. saytaane daa ami murit. wa inna shayaatina la yuuxuuna ila awliyaihim. noonu la amee ndongoy boppam, daa am ay kilifa, ay wàlliw, am ay ndongom ñoo xam ne ñoo koy liggéeyal. ba tey am na murit boo xam ne moom yitteem àdduna yi kese la, ak gur sax ci di liggéeyal saytaane, waaye moom lenn yàlla ba lenn lu baax ba lenn ëllëg ñoru ko. daa bëgg lépp rek lu muy jot mu jot ko tey nekk ku nekk ci boppam daal. sunu borom day wax ne koo xam ne tey la bëgg, léppam da koo soxla tey, mën nañoo gaawee mbiram jox ko li nu soob ci li mu bëgg, waaye bu ëllëgee ñu yóbbu ko safaan ba jahannam. man kaana yuridu al-aajilata ajjalnaa lahu fiha ma nashaau liman nurid thumma jaalnaa lahu jahannama yaslaaha masmuuma madhuura. mu dellu it wax beneen murit ci alxuraan ba tey boo xam ne moom
ëllëg lay sàkku, dafa bëgg lu baax, bëgg bu ëllëgee mu mën a tàbbi àjjana te mucc ci sawara. sunu borom wax ne ki nga xam ne daa namm ëllëg tey jëf ji firndeel ne moom daa namm amu yiw ëllëg, ne kooku mooy dëgg-dëgg aji gëm te sunu borom sant na ay jëfam. wa man araada al axirata wa saa laha saayaha wa huwa mumin fa ulaika kaana saayuhum mashkura. kon tuddagul na ñetti muritu saytaane, muritu àdduna, muritu alaaxira. mu des ñeenteelu murit bi nga xam ne moo waral waxtaan wi, muy muridullah, di murit boo xam ne moom jëmm yàlla ji rek la nam. jaam yàlla yi dañoo séddaliku ci ñett. am na ci jaam ñi ñoo xam ne la sabab ñuy jëfe santaane yàlla yi moo di xam guñ xam ne moo leen musal, maanaam bëgg mucc tax ñu koy jëfandikoo, ñu jëfe santaane yàlla yi. loolu ab dayoo la ci xeetu jaam ñi, mooy tolluwaay bi ci gën a suufe. tolluwaay bu digg doomu bi mooy jaam bi nga xam ne day jëfee ndigali yàlla yi ndax yàlla da koo digle. moom mucc ak ñàkk mucc taxut mooy jëfe santaane yi, waaye digle gi ko yàlla digle tax mu xam ne lu yàlla digle des ko war a def. kooku mooy tolluwaay bu digg doomu bi. tolluwaay bi ci gën a kawe mooy jaamu yàlla bi nga xam ne moom day def ndigal yàlla yi, maanaam day jaamu yàlla ngir màggal jëm yàlla ji, nga xam ne bu yàlla digliwutoon dara bind jaam ña booyal leen, du tee moom muy jaamu yàlla ak di topp yàlla ndax yëg màgg gu yàlla màgg, yëg ne yayoon ak jaamu mu di ko jaamu. kooku nag moo tolloo ki ñuy wooyee ab murit, muy murit bi Sëñ Tuubaa tëgg, di murit bi Sëñ Tuubaa jàngale. murit yooya nammeel googu moo nekkoon ci saxaaba yi. sunu borom day wax ne ñoom dañ doon ñaan yàlla di ko jaamu fuñ toll suba ak ngoon ndax bëgg gunu bëgg jëmmam. Abdullah ibn Abbas day wax ni ñaan googu yàlla wax ne ak jaamu googu yàlla wax ne moom la saxaaba yooyu di def mooy tudd yàlla ak jàng alxuraan. wala tadrudi alladina yad'una rabbahum bilghadaati wal ashi yuriduna wajha. ñooñu ñi nga xam ne moom jëmm yàlla ji moo leen di teel, moom lañ namm suba ngoon guddeeg bëccëg yépp rek ñi ngi ci tudd yàlla ak di ko ñaan ak di ko jaamu. ñu mel noonu nag xeetu murit googu mooy murit gi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa jàngale, te murit googu moo tàmbalee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. moom mooy murit bi njëkk. saxaaba yi mu àndaloon mu yar leen ci loolu. ña wuutu saxaaba yi muy taabiin yi ñoom it ci loolu lañ nekkoon ak ña leen topp. ña ca topp ca ay maasi maas jaar fi, maanaam ay génération ba ni mu agsee ci Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa bi nga xamee ni mel na ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg mu mel ko, mu topp ko ay jeexitam, topp sunnaam, def ko muy royukaayam ba mar ko sëkk ndono. dafa daldi tàmbali def ci taalibe yi mu àndal ñu daldi mel na saxaaba ya meloon. moom dafa doon sallallahu alayhi wa sallam taxaw temm ci ay muritam doon saxaaba yi. moom nag ab yaram am njàngalem ci murit buñ ko lëkkalee gooku yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mënoo cee yége ne jamono ju mat junni at ak lu teg dox na ci seen diggante, ndax day lenn. moom bi mu dikkee ab yaram jëmewu ko ci di roy kenn ci mag ñi nga xam ne ñoom dañ koo jiitu ci wàllu yar, ci wàllu bind, ci wàllu tasawuf ak yooyu, waaye dafa daal di jël lépp mel ne ab seen boo xam ne càllale gu gudd gu tàmbalee ci bopp yem ci bopp. yow nga ñëw ba ci bopp bi nga xam ne ni ci nga sës, nga daal di yéegalaat
bopp bi nga yor lëkkale ko bopp ba nga xam ne fa la ca la tàmbale woon maanaam li nekk ci diggante bépp day mel ne dafa deñ loolu liñ ci jubloo leeral mooy du ñàkk a def nawle wala roywaay ci ñi ko jiitu waaye mbir mu nekk cosaan la originalité ba nga xam ne dara jógagu ca day gën a wér moo tax dafa jël lépp delloo ko ca dëgg-dëgg cosaan la kenn dëgg-dëgg sallallahu alayhi wa sallam jàngale kenn dëgg-dëgg na nga xam ne ni la doon yaree na nga xam ne ni la doon dunde bu ngeen seetloo ci tasawuf ci yeneen téere tasawuf yi wax ji ak leeral yi day baree bari ba léeg-léeg sax boo ko dee yër mën naa laa jaxase ba dootoo xam fooy taxaw Sëriñ Tuubaa nag loola lépp moom jëlu ko di ko def ci ay bind noonu rek ngay lii di dem waaye day fexe ba loola nekk ci nit ñi nekk ci jëmmi nit ñi léegi nag lay cosaan lii tax nit ñi mën a dund tasawuf boobu loolu moom la leen di jàngal ci téere yi loolu doxalin la woo xam ne moo tax ñu lëkkale mbiram ak mbiram ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi amuñu sikka sàkka ci ne daa bokk ci ñi yeesal diine maanaam mu jaddid la bu ñu demee ci xasida ak muqaddimatul xidma day wax ni allahuma salli ala sayidina wa maulana muhammadin nasiri ddin wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa jaalni bi jaahihi min al mujaddidin bi mu jullee ci sallallahu alayhi wa sallam bay daaneel dafa ñaan sunu borom mu boole ko ci ñi nga xam ne dañuy yeesal diine loolu mu firndeel ko ci yeneen waxam wax ne yéene naa ci sallallahu alayhi wa sallam yeesal sunnaam si man ahmadu dama yéene yeesal sunna su yonante bi sallallahu alayhi wa sallam lil mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatuhu lgarra wa inni ahmadu dellu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak setam ak ko sellam moo laabal sama lépp ci ak neen ak ki lu dul dara bu soobe yàlla dinaa leeral sunnaam si nadaafatuhu kulli min allaghwi taharat wa sunnatahu inshaa rabbi ubayinu yeesal gi nga xam ne nag moom la Sëriñ Tuubaa doon def mi ngi tàmbali ginnaaw làqug waay juróom maanaam ci la fésal yeesal gi ndax bi fi waay juróom di nekk dafa nekkoonu jàngalekat nekk ak moom ci daara ji di ko jàppale bi fi waay juróom jógee wéyal na liggéey boobu ab diir ba am ndigal ci ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw ba mu ko melalee ca melokaan ya gën ak melokaan ya mu bëgg moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ko wax ne ko taalibe yi nga àndal bu yamateek ñoom ci ni méthode bii nga yor maanaam doxalin bii ngay jàngalee waaye dama bëgg nga yar leen ci yitte nag mooy la nga xam ne man ca laa nekkoon te doon ci yar saxaaba yi ci waxin maanaam rabbi ashaabak bil himmati wala turabbihim bi dars yitte mooy li nga xam ne moom sallallahu alayhi wa sallam ca la nekkoon te ci la doon yar saxaaba yi loolu la diggal Sëriñ Tuubaa ginnaaw ba mu ci nekkee moom sëriñ bi da koo diggal mu yar ci ay taalibeem yitte nag mooy mbooleem lu ñu daan def léeg-léeg ci waxin am na kuy dégg ne ndax kon dañ ko bàyyiloo jàngale di ko yaraloo kese fekk demeewul noonu yitte mooy njàngale ma nga xam ne doon na ko def ci ñoom bu njëkk day def bu leen jàngale bu leen neexee ñibbi la ci des lépp ñoo ko yoral seen bopp kuy jub yow lay neex nga jëfe la ngay jàng kum neexit jaar waneen yoon waaye nag buñ demee ba jox ko ndigalul mu yore ci yitte day bokk ci sañ-sañam lim leen jàngal dafa war a nekk ci seeni jëmm saa bu leen jàngalee melokaani nit ñu baax ni da koy booleeg di ko def ci ñoom saa bu leen jàngalee melo yoo xam ne ni melo safaan la da koy booleeg di ko dindi ci ñoom wala di leen ko moytuloo ba du nekk ci seeni jëmm loolu moo wutale yitte ak lam njëkkoon a nekk te loola mooy waral sellu jëf dëgg-dëgg mën a am te jëf ni sellal mel ci jëf mi ngi mel ne ni ruu mel ci doomu aadama saa buñ ne làqu na rek mooy ruu gaa deñ saa bu ruu gi dañee rek amutu njariñ dañ koy jël suul waaye jëfit fi mu ne
saa boo xam ne sellal da caa génn rek mook looloo yam maanaam yàlla du ci am soxla yàlla mi tax nga koy def du ci am soxla. dafa taxawoon temm nag ci ixlaas googu jëf sellal googu nekk ci seeni jëmm. liggéey boobu nag ba nga xamee ni am na ci ndigal ba fësal ndigal loolu ñi xam loolu bariwut booba ñi xam luy himma dafa bariwut moo tax ba mu ko fësalee la ëpp ca ñam ko doon wax ñoom dañ ko wan ginnaaw dem ndax booba mi ngi yeesal loo xam ne dañ ko rayoon bu yàgg yàgg mu ñëw di ko dundal te ñaaree nit ñi liñ nekk nii ku ñëw di ko dundal si waat dañuy yaakaar ne yow yaa jàddu yoon nit ñi liñ nekk ba miin ko saa boo leen ci bëgg a génne teg leen ci waneen yoon miin guñ ko miin ak yàgg giñ ci yàgg day tax ñu yaakaar ne loolaa nekkoon dëgg yow li nga indi te mu nekk lu bees moo nekkul dëgg moo tax dañ lay wan ginnaaw ñu néew a néew ñoom ñoo fa des sëriñ bi ànd ak ñoom di leen tarbiya ba ñu nangoo ànd ak sëriñ bi nag yar ba mu leen doon yar mooy di leen xiifloo di leen liggéeyloo liggéey bu bari di leen wérduloo sikkar tudd yàlla lu mel ne laa ilaha illallah ñu ko daan yëkkati ca kaw waaye daan yëkkati ay xasaayit ca kaw xasaayit yi ñuy jàng di ko yëkkati laataa sëriñ bi di leen bindal xasiida ñu mën a yëkkati mag ñi daanañ def ay kuréel di sikkar su wér ba ni sëñ bi indi xasiida yi am na mag mu ma nettali ne ku mel ne Seex Ibra li tax ñu gën koo xam ci sikkar si bi nga xamee ni tàmbali nañoo yëkkati xasida fekkoon na moom mu yeewi ko moom ba muy dem loolu la yóbbaale waaye it di leen yar ci ñuy taqoog laab fuñ toll di leen yar ci ñuy beru nit ñi damaa jëlale jigéen ñi waaye nit ñi ci boppam nit ñi bokkut ak luñ nekk da leen doon digal ñu di leen beru. Tuubaa gi bokk na ci li fi jëlee Sëriñ Tuubaa mooy dem ba yàgg ndongo yim yor di leen tarbiya ak di leen jàngal tàmbalee jaxasoog ñi nga xam ne ni nekkuñu ci tarbiya nekkuñu ci njàng bokk na ci li ko fi jëlee mu dem Mbàkke Bari waaye boole ci yar boobu mu leen yar képp koo xam ne daf leen ni def lu ñaaw di leen noonu ñu fexe ñoom ba di ko def lu rafet lu ama am solo loo xam ne mën nañ ne ci tomb boobu la ñuy tàmbalee sax man koo méngaleeg li nga xam ne day am jamono ji ñoom dañoo nekkoon ci jamono joo xam ne bi ñu wuysee Serigne Touba li mu woote jamono jooju day lu tumuranke loo xam ne ñoom bañ ko gëjee xam daa yàgg xam nañ sax sëriñi tasawuf yi jiite sëriñ bi ca lañ nekkoon waaye lii sëriñ bi indi maanaam ni mu nekkee ci dëgg cosaanul lislaam loolu moo sabab maanaam ñoom ñu am ci kumpa ba ñenn ñi bu ci seen doom duggee wala seen jarabaat wala seen rakk wala seen menn mbokk dañ koy abandonné maanaam dañ koy bëccingal boole ko di jëlu ñaaw di ko teg ci kawam ak di ko sonal daanañ leen sonal lool bi ñu door a wuy ci sëriñ bi yoonu murid door a sosu daanañ dund fitna ju bari ak ay coono daanañ def bu demee ba metti sëriñ bi di leen delloosi di leen fàttali ñoom ñan war a roy di leen fàttali it ne ñoom ñan war a roy ñenn ñi doon nañ leen lakk ñenn ñi doon nañ leen ray ñenn ñi doon nañ leen génne seeni dëkk ñenn ñi doon nañ nangu seeni alal muy saxaaba yi gis ngeen liñ daj màkk ba ñu dem Madinatu Munawwara murit gii nag nga xam ne ci la sëriñ bi doon yar mag ñii ak lii mu leen doon wax fitna ji li mu metti metti ak li coono yi bari bari mu digal leen ku ñaawal ci ñoom ku jëme ci ñoom lu ñaaw ñu jëme ci moom lu rafet ndax ñun jamono ji ci murit googu lañ nekk dafa mel ni boo méngalee ñaari tolluwaay yooyu wuute na lool jamono ji waxuma la murit yi kenn di leen wax lu ñaaw ñu di ko ji lu rafet waaye ñoom ci seen biir ñooy dem ba yàgg ñuy tuumalante di waxante lu ñaaw ak la daan jóge ci biti daal di jóge ci noonu dem na ba yàgg mu nekk ci biir murit gi nga xam ne tëlatoo sax yow di wax ak noonu lii wala laa waaye day mel ne noonu yoon wi ci boppam ñiy noonante ci yoon wi dañoo bokk nekk ci biir
lu mel ne ay kuréel yoo xam ne dañoo nekk ci yoon wi kuréel gu ci ne di jàppee moromam ne lam nekk wérut moom lam nekk moo wér loolu lu ñu seetlu la ci muritu léegi gi te kuréel yi la ñu war a xam mooy liggéeyu Sëñ Tuubaa bi yaatu gi mu yaatu ñu di ko sàmm pàcc bu ne am na kuréel gu ca mën a liggéey di sàmm loola waaye day def bu kuréel gi yore benn pàcc di ko sàmm di ci liggéey gëneenu kuréel jàpp ne kuréel sàngam ñoom ci caaxaan rek lañ nekk ñun ñii daal liñ ne ñépp ci lañ war a nekk loolu ay jafe-jafe yoo xam ne ñu ngi koy dund te wuute naa ak ni Sëñ Tuubaa jàngale woon bu weesoo kuréel yi ci benn murid yi bu njëkk ñoom taalibe Sëñ Tuubaa yi dañu ku nekk da nga daan barkeelu ci sa morom jàpp na sa morom moo la gën a jege Sëñ Tuubaa moo la gën a defaru moo la gën kon war ngaa sàkku ci moom barke donte dala ëppi at da nga ko ëppi at waaye bu dee léegi ci sunu jamono ji day mel ni ku ci ne rek da ngay wane ne maanaam foo dajee ku murit moo la war a màggal moo la war a sujjóotal moo la war a jox cër bu fa benn place nekkee bu ñu war a mal yow yaa ci war a toog bu fa lu baax nekkee lu ñu jëfandikoo yow lañ ko war a jox nga xam ne ku ci ne daal day mel ne yow ci sa bopp rek nga nekk loolu day wuuteeg li nga xam ne nii mag ñi ci lañ nekkoon saxaaba yi da ngay dégg ñu ne daanañ tiim ndawal ne ca ku ci ne di ko bàyyee sa morom ba kenn du ko mujj jëfandikoo ngir seenug bëggante ak seenug jàppante te loolu it sëriñ bi mag ñi ci la leen yaroon mag ñi loolu lañ doon dund mag ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa loolu lañ doon dund waaye wuti naag lool li nga xam ne ñun jamono ji ci la ñu nekk mag ñooñi bi ñu àndee ak sëriñ bi di leen royloo saxaaba yi am nañ martaba daraja ja sunu borom waxoon ak saxaaba yi ca aaya ba ne jënd na ci ñoom seeni alal ak seeni bakkan maanaam jënd nañ seen alal ak seen bakkan jox yàlla ngir yàlla jox leen àjjana mag ñi àndoon ak sëriñ bi ba ñu àndee ak sëriñ bi doon nañ daj loo xam ne nii seen bakkan mënoon na caa des te booba ànd gi ñu ànd ak sëriñ bi ak jëfe ndigal ak am gërëm moo leen ko jaral doon nañ defit luñ liggéey bàyyi ak ni mu mettee nga def ko ba noppi jël la nga bayoon ak jumtukaay ya nga doon bàyyee ak yépp sax jébbal ko sëriñ Tuubaa ngir rek bëgg a nuru saxaaba yi nañ doon def ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam loola it fi mu ne nii day loo xam daa wuuteeg ñun ni ñuy doxee loolu ñun ni ñuy doxee maanaam jaayanteeg Sëriñ Tuubaa ci jox ko sa alal ak sa bakkan liggéey yi ñuy woote ci yoonu murit te muy liggéey yoo xam dafa laaj coono génnew ñaq coono liggéey yooyu fi mu ne ñu bari ci murit yi dañ ko jël bàyyee ko ñenn ñoo xam ne jàpp nañ ne lii moom ñoo ko war a def àgg nañ sax ci jàpp ne yenn liggéey yi àgg nañ ci jàpp ne maanaam ñi jàngut ci boppam ñi ne ci yoon wi te nekkuñ ay jaahil jàppe leen ay jaahil ñoo ko war a def ba ki nga xam ne dafa dañu réer bu dajewoon nañu ci liggéey boobu sax da leen di bett diw kon da ngaa nekk ci nangam te mooy xitma boo xam ne ni njëriñal jullit ñëpp la Sëñ Tuubaa daan wax waa axirina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma yu mel noonu fi ne dañuy gis sax yenn murid yi daa am ñun ko féetale am ñun ko bàyyee jàpp ne ñoom da leen a jomb waruñu ko def te mag ñi daw ñu doxee noonu jàngalekatu alxuraan beeg jàngalekatu xam-xam beeg yépp ku ci ne rek bu Sëñ Tuubaa daan woote liggéey yow doo des ginnaaw da nga ci def la nga man te du yàq dara ca la Sëñ Tuubaa féetale nga xam ne yaa ngi ko cay liggéeyal loolu it bokk na ci yi nga xam ne wuute na ak ni ñu doxee jamono ji bokk na ci yooyu mag ñi am na mag moo xam ne ñu di ko wax suñu Alsey Njaay mos naa jël lim am lépp lu mu yilif ci àdduna jébbal ko Sëñ Tuubaa ba ca doom yaag yépp alal jaag yépp jébbal ko sëriñ bi am na ñu wax ne lam soloon ca bis booba rek la dese am ñu waxoon ne loolu sax mujj na ko summi ba taraxlaayu ndax jamono ji murid yaa ngi jël seen alal yépp di ko jébbal sëriñ bi loola waxuma la jël alal yépp jébbal sëriñ bi waaye maanaam daanaka li ñu jox sëriñ bi buñ doon saraxe sax du toll noonu
bu ñu doon saraxe bu ñu doon génn ab sarax ndax nit koo xam ne ci misaal nee na am murid la lu mu gàtt-gàtt alalam war naa mat milliard sëñ Muntaxa sumb lu toll ne université bi mu jël lu ma téeméeri junni wala million ànd ak ku koy caméra dem yit ko sëriñ bi dugal ko ci site internet yépp wane ne diw barkeeloo na ci liggéeyu université bi nangam loolu wute naag lool murit ga nga xam ne mooy murit saadix gi sëñ Tuubaa jàngale woon mag ñi bu sëñ Tuubaa daan woote ab liggéey bu nu jëlut lañ yor lépp def ca it mën nañu seen genn wàllu alal danañ ko ca def wala buñ defee it duñ noppalu dañ def luñ am yóbbu am na mag ñoo xam ne daanañ def luñ am rek yóbbu Cheikh Mouhamadul Fadel Mbàkke moom Cheikh Ahmadul Xadim daana def at mu nekk bu bàyyee ba noppi jël mbay ma ak jumtukaayu mbay ma moo xam fas yaag machine yaag yëpp boole ko ab kaamil jokk Sëriñ Tuubaa bu déwénee mu lijjanti na leen nu mu def ba mën a bay loolu wuute naag li ñuy def jamono ji tam moo ne sàkku ngërëm rek la kañ ko doon defal muy Cheikhul Xadim moom it mën nañoo waat ne jógu fi ndax ñoom nit yàlla yi buñ fi nekk ci saaxir daanaka sax man bi ñuy am ci nga sax am seen ngërëm bu nu fi jógee lay raw Sëñ Tuubaa moomu ba tey nit mën naa am ngërëmam waaye daa mel ne loolu dañ ko bàyyi wut xel ba bu Sëñ Tuubaa wooteeb liggéey sax bu ñu joxe alal daanaka ku ci nekk da koy comp dara rek loo xam ne ni boo doon sarxe daanaka doo ko weesu dara ko cay def loolu nag wuute nag inna Allaaha shtaraa minal mu'miniina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna ba tey liggéey bi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa doon yeesal muy liggéeyub lislaam xam nga ne liggéeyub lislaam kenn mënu koo yeesal lu dul ne danga dundal xam-xam ndax lislaam xam-xama ko lal moo tax Sëriñ Tuubaa sonnoon lool ci taalif téere xam-xam yi nga xam ne moom da ko fa fekk ndax bi mu ñëwee xam nga diine lislaam moom liggéey bi ñu ciy liggéey lu bees mënu ci am bu fekkee da nga ñëw fekk kenn taalif di jàngale julli boo bëggee jàngale julli taalif yooyu ay wesar la moom mën nga koo way leeral ko nit ñi jëfandikoo ko waaye soxlawut ngay sos leneen loolu Sëñ Tuubaa ak mbaaxam ak nangu dëgg ak ñàkk a parparloo day feeñ lool ci am jàngaleem maanaam liggéey bu mu fi fekk te doyloo ko ci lislaam liggéey booba day fexe ba mu gën a jege nit ñi gën koo dëppaleeg jamono nit ñi jariñoo ko liggéey bi man fee des waaye du ñëw mukk di sos leneen di ko jàngale téere xam-xam yi mbind yépp jëme ko ci jàngal diine amu ci benn téere boo xam ne mënoo ne way sàngam la jël maanaam téereb sàngam la jël jëfandikoo ko way ko mën naa amaana nag mu dolli ca lenn ci yeneen waxi borom xam-xam loolu lay wax ne sama sang yi ma jiitu taalif yi nu fi bàyyi taalif yooyu moom laa yeesal mu doon ak laabire ngir jëm yàlla mi nga xam ne ni moo kaweel sama xalima ak sama daa tawaalifu saadaati ujaddidu naasixan li wajhi lasi ala midaadi wa marqami waaye ci mbindam moomu njàngaleem moomu sunu borom jël barkeeb alxuraan ak barkeeb xam-xam defal ko ci maanaam téere xam-xam yooyu mu yeesal sunu borom jël na mbóotum alxuraan barke ak yeneen xam-xam yépp barke yooya defal ko ci moo tax jànge ci am mbindam di wuteeg jànge ci beneen mbind ataani al mu'ti bi jaahil mustafa salla alayhi bi salaamin yustafa barakat alqurani wal ulumi wa qaada yumnaha ila taalimi taalif yooyu day wax ne warlul naa sama jëmm taalif yoo xam ne ku dul ab yonente yàlla di la jox wax yu di nga ci mën a gindikoo alayat tawaalifu allati yahtadi biha ida shaa rabbi gayru man faaza bil waxyi taalif yooyu da ko tàmbali woon ci jamonoy way juróom sëñ Mor Anta Sali mu woyoon téere bu tudd umul barahin bu al imam Sanusi
tuddee ko Mawaahibul Quddus muy téere buy jàngale tawhid. téere boobu bi mu ko wayee ba noppi way juróom dafa bàyyi wesaraw wu njëkk wa jël Mawaahibul Quddus bi di ko jàngale, ndax ne moom daa wax ci téere Mawaahibul Quddus moom Sëñ Tuubaa ne way ñaw ya boroomi xam-xam amu ci kenn koo xam ne gis nga téere tawhid bu gën a mat bu imam Sanusi. daane moo tax taalibe yi biñ sàkkoo ci man ma way ko ma wuy si leen ci sàkkuteef googu ngir wayal leen ko. amaana nag ci yeneen barab dinaa ca dolli leneen loo xam ne nekkul ci wesaraw imam Sanusi. loolu li tax ñu koy indi mooy yoonu murit, maanaam diggante murit bi ak xam-xam ak liggéeyub Sëñ Tuubaa ci xam-xam, moo tax ñu jiital loolu. mu daal di bind ab bataaxal jëme ko ci ay taalibe moom Sëñ Tuubaa wax ni lii mi ngi bàyyi ko ci man jëm ci taalibe yu góor yi ak taalibe yu jigéen yi. maa ngi leen di nuyu bu teey boo xam ne yal na leen musal ñoom ñëpp ci way fettarlu yu góor yi ak way fettarlu yu jigéen yi, te dugalal leen ñoom ñëpp ci jàmm ak tawféex àdduna ak alaaxira barke bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. ginnaaw loolu maa ngi digal képp ko aju ci man ngir yàlla mu jàng luy wéral pas-pasam, maanaam xam-xamu tawhid, jàng attey laa bi ak julli ak koor ak yudul yooyu ci mbooleem loo xam ne mukallaf war na koo xam. man nag warlu naa leen yéen góoru ñi ci murid yi ak jigéen ñi ci murid yi, warlu naa leen taalif yoo xam ne xam-xam yooyu ma leen digal dana ci nekk. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. kon wax jooju di loolu di bataaxal boo xam ne ku xas ba aju ci Sëñ Tuubaa dib murid bis booba yow jot nga ci sa lettre, maanaam bis booba rek nga jot ci sa bataaxal xam ne wax ji ci yow la jëm. léegi nag lii lépp ñu indi dafay gën a dëgëral li ma tàmbale woon ci wax ji ne Sëriñ Tuubaa dafa dikk ngir dundal li sallallahu alayhi wa sallam nekkoon tam fekk waa jamonoom ray ko ba nekkatuñ ca. liy firndeel loolu mooy ba nga xamee ni kilifa ak Ndar gi laaj na ko yoon wii murid yi nekk di ci dund lan mooy cëslaay, lan mooy fondement yi. Sëñ Tuubaa da ne ko ngëm yàlla gu tegu ci xam-xamu tawhid, jaamu yàlla gu tegu ci xam-xamu fiq, rafetal gu tegu ci xam-xamu tasawuf, loolu mooy cëslaay lii nga xam ne murid yi ñi ngi ci. te ku ne xam na ni lii ko Sëñ Tuubaa tontu moom rekk mooy lislaam. aqsaamu diini rabbina al imaanu wa baadahu al islaamu wal ixsaanu, loolu mooy lislaam. loolu li ñu ci déggee mooy kon ndekete ak murit ci boppam lislaami kese la ju Sëñ Tuubaa yeesal waaye du leneen. foofu dinañ fi taxaw ci ñaari diggante ci ay jàngat, muy lislaam ji nga xam ne mooy yoonu murit, te mu mel ne muritu léegi dañ koy bëgg a tàqaleeg lislaam ci boppam. léeg-léeg bu nit farloo ci jaamu yàlla lu mel ne ku mën a woor, kuy woor koori gàtt nga lu bari, baa muy jàng alxuraan lu bari, baa muy ku fonk julli nga xam ne ni nag daa mel ne ku wan ginnaaw moom mbirum lislaam moomu yor waneen melo, moo xam ci ay wax la, moo xam lu muy woote woo la, da ngay dégg ñu ne moom jiw moom murit saadix la,
seetloo ci mbindum Sëriñ Tuubaa ni mu jàngale dañuy gis ne moom lim ñu wax ne moo ñu ko warloo ci xam-xam lépp indil nañu ko moom bopp man nga xam ne amatuñu awalaay ci loolu. bu ñu seetloo ci tasawudu sixaar ak tasawudu subaan rek jàngal nañu ci ñetti pàcc diine yooyu yëpp iman islam ihsan ñu xam-xamu tawhid fiq tasawuf tënk na ko ci tasawudu sixaar boo jëmee tasawudu subaan mu yaatal ko fa lool faram fàcc ko waaye bu ci ne ci ñetti xam-xam yooyu sëñ bi ber na ko ci njàngaleem beral na ko ab téere gën ko bu ci ne ci ñetti jàngale yooyu Sëriñ Tuubaa beral na ko ab téere gën koo bu nu xoolee Mawaahibul Xuduus bi nu tudd léegi muy gën a mag ci téere yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa du ko bind te jagleel ko tawxiid mu jëm ci wàllu tawxiid waaye it bind na téere muy aljawharu nafis mu di ci jàngale fiq rawatina lu jëm ci aju ci julli ak laab nga xam ne moom wesaru Abdurahmaan al-Axdari la ci indi waaye ko tuddee ko aljawharu nafis. bu ñu seetloo ci wàllu tasawuf téere bi gën a mag ci wàllu tasawuf ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa muy Masaalikul Jinaan nga xam ne téere bu ñuy wax xaatimatu tasawuf bu Mahmoud Daymaani yi moom la jël wesar wa way ko booba it nee ne gis na ne lim dajale ci tasawuf amul benn téere bu ko dajale nga xam ne moom la jël way ko tuddee ko Masaalikul Jinaan yii yëpp rek li ñu ci bëgg a wane mooy ñàkk gu murid yi ñàkku lay ci ñàkk jàng murid bi ci boppam lii nga xam ne moom la ko Sëriñ Tuubaa digal ci wàllu xam-xam amut wenn lay ngir ñàkk jëfee ndigal loolu te bu nu indee yeneen wax joo xam ne daa jëm ci njàngaleem diggante muritug léegi ci wàllu xam-xam ak murit gi Sëriñ Tuubaa jàngale dina ci gën a leer Sëriñ Tuubaa daa wax ne yéen wax mbaane yi bu dee da ngeen a ragal bu dee ragal ngeen gàcc kersa jiital leen xam-xam bala ngeen a jëf dellu wax ne murit bu nekk warteefam wi njëkk mooy mu am ab yóbbal ci tawxiid loolu ndax jamono ji ci murit gi def nañ ko mu nekk priorité am déet maanaam murit bu nekk warteefam wi njëkk balaa jéem a lijjanti dara ci yoon wi moom kañ la Sëriñ Tuubaa julli ci géej géej kañ la jóge Gabon ko yépp rek bala cee lijjanti dara moom tawxiid ci boppam la war a jàngi ba mu leer ci boppam ba du jaawale yàlla ak dara du am genn sikk ci ak ngëmam tawxiid jooju nag ma wax téere yi ma tudd yépp jàngale na ko mën nga ko jàng ci tasawuru sixaar mën nga ko jàng ci tasawuru subaan boo ci bëggee jaatal mën nga ko jàng ci mawaahibul xuddus nee ne ginnaaw boo xamee ni am na yóbbal ci tawxiid nag mu daal di nekk ci biir ngirum ahlu sunna wal jamaa ndax pas-pasu tawxiid dafa bari xew-xew ak i wuute yu ci am ak ay duur ci diggante sunu borom turam yeeg meloom yi ay kuréel yu baree bari sosu ci jëm ci wàllu pas-pas léegi nag kuréel ga nga xam ne ñoom seenum njàngale ci wàllu pas-pas dañ koy dëppaleeg li alquran andi hadis andi ko ñu leen wax ahlu sunna wal jamaa te sëriñ bi nekkoon bokk ci ñooñu kuréel googa lanu jàngale ci wàllu tawxiid taalibe bi ci tawxiid boobu la war a nekk ndax li ñu wax bidaa saa bu ko nit ki dee topp da koy xañ leeruk mën a topp sunna léegi nag ginnaaw bu amee yóbbal boobu ci tawxiid taalibe bi dafa war a jéem a sonn ci jàng ay farataam lépp luy wéral ak jaamu yàlla am mu nekk ca maanaam jàng xam-xamu sariyaan
niki laab julli woor añ Makka natt asaka ak yooyu. ginnaaw bu noppee ci loolu nag bu dee daa bëgg yegg ci yàlla na mu daal di door a sóobu. gis nga Sëriñ Tuubaa ni mu jàngalee ak murit ak ni ñu koy dundee suñ ko di ko wut ci njàngaleem day wuute lool. gis nga moom priorité bi mu njëkk a teg ci murit bi mooy mu jéem a amub yóbbal ci tawhid, maanaam pas-pasam leer. bu noppee mu jàng diineem ba mu leer ci moom. bu noppee nag mu door a ànd akub sëriñ sóobu yoonu yàlla ngir yegg ci moom. daa mel ne ñun léegi dañu tëb ñaari ñëw ci bu njëkk bi, dañu tëb rek ku xamugut ay farataam xamugul ay sunnaam jàngagut dara day tëb rek beru ne moom daa fas yéene daal doon amur sadix sóobu yoon wa nga xam ne ci la mag ñi sóobu woon. te loolu moo ne conséquences yi ci nekk Sëñ Tuubaa da koo teel a wax, ndax nee ni képp koo xam ne daa wàcc ci màndigum tasawuf te àndut ak sëriñ bu mat sëriñ bu ko gunge, kooku xuus na ci géejug alkane goo xam ne du ci jëlee lenn njariñ. ndax waajoo ji ci boppam moom saytaanee koy wommat ak bakkan ak bànneex, te képp koo xam ne xuus na ci géejug xaqiqa te jaariwu ko ci gaaluk sariya ne kooku dof la. maanaam taalibe bi bu amee jubal ci tawhid jàng diineem day seet sëriñ bu mat sëriñ mu ànd ak moom di ko gunge, waaye amul benn taalibe bu am sañ-sañu mën a tëb rek ne da ngay demal sa bopp beru ci ruq yor sa alxuraan yor say xasida yor say tur yàlla nangam di doxal noonu. loolu kenn amul sañ-sañ bi. ku koy def rek day mel ne koo xam ne daa dugg daa bëgg a jàll géej te duggut ci gaal, am daa tëb rek sóobu ci géej gi waa day lab faatu. loolu lay ndirool. su ko defee yooyu moo war a ànd. kon Sëñ Tuubaa moom lim ñu indi lu leer la. ak murit dañoo mujj niñ koy dundee niñ ko bëgg a xamlee ñun ci suñu dégginu bopp da mujj mel ne lu lënt loo xam ne dara leeru ci. loolu lay mujj mel tey ji boo la ci tëboon tëb ne lan moo dig murit ci fukki murit yi toog nga ñëwuloo ci ñoom ne lan moo dig murit fukki tontu yu bokkut da nga ko am. te mbir muñ nos warut demee noonu. Sëñ Tuubaa lim jàngale lu leer la loo xam ne nii bu fekkee ne tey jii jëfandikoo nañ loolu tasaare loolu tontu li leen la war a doon. tey jii bu ñu maa hiya arkaanul islam lan mooy ponk lislaam nga wax ñooy tudd ñaari baati seede yi julli añ Màkka natt asaka woor boo waxee loolu muy juróom loolu ñi jàng ñépp ñoo ci yam tontu. kon ak murit nii nga xam ne ni la ñu jàngee loolu ak murit noonu lañ ko war a xamee buñ ci laajee ab laaj tontu li leen la war a doon. kon li mën nañoo tënk ne melokaani murit saadix mooy koo xam ne ak tàmbaleem da koo teg ci jéem a jàng luy wéral pas-pasam jàng ba xam tawhid mu daal di jéem a xam diineem xam nu muy jullee nu muy wooree nu muy natte asaka nu muy aja Màkka ak nangam boo xamee loolu ba noppi nag daal di jéem a seet ku yegg ci yàlla sëriñ boo xam ne nii maanaam moo koy gunge ci yoon yi moom lay àndal. foofu loolu lépp nag xam-xamay tax mu mën a am jàngay tax mu mën a am. kon lii nii dañuy delloo ca bataaxal ba bañ waxoon léegi ne Sëñ Tuubaa da ko jox murid yi ne leen nañ jàng yii ma wax fii mooy lam ñu digal ca bataaxal boobu nag boobu Sëñ Tuubaa boobu nga xam ne murid bu nekk teg na ko ci sa loxo bataaxal boobu la murid yu bari jël denc ci seen taatu gaal. looloo indi jafe-jafe bu bari ci murit gi ñu nekk ak murit gi Sëñ Tuubaa doon jàngale. maanaam jëmmi xam-xam ci boppam dañoo dem ba jàpp ne maanaam ku koy jàng sax yaa ngi bëgg a génn ci yoon wi ñu dem ba jàpp ne koy waxee xam-xam pëstéefam dafa des wala ak muritam dafa des. jafe-jafe yu mag a mag la yoo xam ne àgg nañ ci ñi jàng sax ba xam njàngaleem Sëñ Tuubaa dëgg-dëgg dañoo tànn maanaam di ko dund noonu sellal ci seen murit te bañ ko waxtaanee. àgg nañ ci loolu nag jafe-jafe la bu ñu demee ba ñi jàng njàngalem Sëñ Tuubaa mu wér nangootu ñoo toog ci télé nangootu ñoo toog ci murid di wax ndax bu ñu waxee ñu desal leen ginnaaw baa ñu dëkkal leen fu nu dëkkut loolu jafe-jafe la boo xam ne murid gi mi ngi koy dund. ginnaaweel xam-xam te Sëñ Tuubaa nee na woon bokk na ci pexe saytaane fexe ba murid yi dëddu am njàng
wan ginnaaw am njàng te loolu dara lëlu ko lu dul bakkan ak saytaane nga xam ne saytaane képp maanaam moo lal loolu. tey jii boroom xam-xam yi nga xam ne mën nañ laa wax lu wér ci njàngaleem sëriñ bi bu ñuy woote ci ay jataay yi nga xam ne ni yu fés lay doon ci télé yi wala internet beeg yooyu maanaam duñ leen woo xam nga lu tax duñ leen woo ña moom télé yooya baa ñu moom site yooyu ñoom lañ bëgg du tasaara njàngaleem Sëriñ Tuubaa waaye ku leen seetaan lañ bëgg ñoom te murid yi yittewuñ ñooñu loolu mooy un problème bi télé problème bi du ci borom télé yi de ñun murid yi ñoo am problème maanaam ñun ñoo yittewut suñu borom xam-xam yooyu nga xam ne noonu delloosi ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa borom télé yooyu xam ne ñun yittewuñ ko ñu seet leneen la nga xam ne ni moom amaluñu njariñ te moom lañ yittewoo ñu bëgg ñu seetaan leen ñu di ñu wan loolu te loolu ñun ñoo ci war a jël suñu matuwaayu bopp ñooñu ñun ñoo leen war a favoriser ñoo leen war a yëkkati ñoo leen war a wane ñoo leen war a teral ba ci teraanga yi nga xam ne sax dañ koy jël nii di ko joxe waaye àdduna ak liggéeyu seytaane day mel ne ki njàngalem Sëriñ Tuubaa mu wér day mel ne moom dafa xaw a nekk ci tumuranke ci teraanga yi àdduna mu mel ne kiy fësal leneen day tedd ba nit ñi gone yi jóg sax bëgg a roy ak jaar ci yoon kële la ñu gën a xemme ma roy ndax àdduna ji ñu gis ci moom te àdduna amul solo loolu dara ñun dañ fay ñëw ngir sàkku ngërëmal yàlla loolu moo gën a màgg foofu moo gën a rëy nit ku amul oto wala nit ku amul kër wala nit ku amul xaalis loolu amul njariñ li am solo te am njariñ dëgg mooy nit ki jub te dëggu te la muy wax lépp dëppoo xam-xam njàngalem Sëriñ Tuubaa bu ma waxee xam-xam ci wet googu nag néew ma bu ñuy waxee xam-xam baa njàngalem Sëriñ Tuubaa lii Sëriñ Tuubaa jàngale ci diine rek laa jubloo wax waaye ba tey jii jëmmi Sëriñ Tuubaa ci boppam dañ ko war a teg di ko waxtaanee mbaaxam gi karaama yi xarbaax yi te loolu lépp xam-xama ko lal loolu fi mu ne am na ñoo xam ne ñoom dañoo tànn bëgg saa bu ñuy wax dañuy wax ci mbaaxu sëriñ bi ak i xarbaaxam ak ay mayam te loolu dañuy jàpp ne dëppwut ak nit ki jàng te loolu fi mu ne ni ku jàngul mënoo koo xam naka ngay mën a waxtaanee ci sëriñ bi ci mbir yooyu jàngoo irwa un nadim jàngoo minanul baaxil xadim jàngoo karaamaat Cheikhul Xadim jàngoo alminahul miskiya jàngoo an nafahaat jàngoo an nahjul xawim ak yeneen ci téere yoo xam ne ni jëroo ko waaye li nga bëgg mooy ay taqalaatu dégg fii maanaam da ngay mujj di waxtaane Sëriñ Tuubaa anam goo xam ne ni dootoo mën a wax lenn lu am cëslaay loo xam ne ni bu ñu ko bëggee waxtaan ni mu war a demee mooy nit ki lu mu wax gëstukat bi toog ku mel ne Sëriñ Mbàkke Jóob Xodar da nga war a teg ci loxoom loo xam ne ni bu jógee mën naa def directement ca téere ba mu nekk maanaam moom am yeneen jàngat ca loolu nga xam ne dégg na ko ci yow waaye bu ñu demee ba ñi ëpp ci yoonu murit amuñu cëslaay ci li ñuy wax léeg-léeg nga gis koo xam ne bayit bi mu indi ci boppam bayitu xasida bi mu indi maanaam la muy wax ci wolof ak bayit ba duñ niroo léeg-léeg nga gis koo xam ne nii jëmmi bayit ci boppam da cay yokk ab baat wala mu wàññi ci ab baat baa mu safaanee maanaa yi loolu lépp ay jafe-jafe la yoo xam ne nii xam-xam a koy def kon buñ ne waxtaan maanaam jàngale ak waxee xam-xam buñ ko waxee jubluwuñu wax jàngale rek waaye leneen lu nit di wax ci sëriñ bi it lu mën a doon loolu xam-xama ko waralal kon loolu bokk na ci yi nga xam ne dafa mat a taxawaat waaye lii it fi mu ne la ciy dalal sunu xel te duñu ci dimbali mooy dafa mel ne ak coppi ko da ci am sunu kilifa gi fi ne yàlla na ko yàlla yàggal Cheikh Mouhamadou Mountakha mi ngi indi ab liggéey bu rëy ci wet googu maanaam mi ngi indi ak coppite gu mag a mag ci wet googu ci maanaam borom xam-xam yi nga xam ne fu mu toll mi ngi leen di liggéeyloo fu mu toll mi ngi leen di teral waaye mi ngi leen di tudd di ànd ak ñoom ci ay jotaayam loolu dana xemmem loo ndaw ñi ñu aw ci yoon woowu dana xemmem loo ndaw ñi ñu jéem a mel noonu te loolu politique bu am solo la waaye it barab bi jàngukaay lu mel ne université bi nga xam ne mi ngi koy taxawal loolu lépp dafa bokk ci liy delloosiwaat xam-xam fi ni boo seetloo
ndaw ñu baree bari dañoo wàññiku ba ci ay mag sax ñoo xam ne nii naneen lañ doon waxee ci yoon wi beneen gis-gis lañu amoon ñooñe sax fi mu ne dañoo wàññeeku dellu ci téere yi te loolu li ab liggéeyam la liggéey bu am solo la. loolu nag jamono ci boppam mooy def léeg-léeg bu indee dara day dem ba yàgg moom jamono mi ko indi dootu ko soxla day jékki-jékki rek loola raaf. am na yoo xam ne soxlawut nit ñi de waare ñu yeete ngir mu deñ jamono yi dem ba yàgg mu weesu ko mu jeex. gis ngeen fii nii toll ak baru suñ Murtala bi màggal yi daan am yépp day am ko fa samp ab rajo di wax la di naan woo addis wala diwaan ci jamono jooju nit ñu baree bari wër ko fanaan ci moom nga xam ne ci moom la ñu fanaan mu yor am micro di wax lu ko neex di sos lu ko neex fii ci diggu jumaa ji ci diggu penc mi kenn ku koy wax dara amut ñëpp di ko diglu mu nekk fa di wax ba mu neex ko fi nii loola kenn nekku di annoncé naan lii daa war a dañoo yooyu dañoo jekk-jekk jamono weesu ko amutut kenn gisu ko fi nii Tuubaa gépp gisatoo fi lu mel noonu loolu nag jamono noonu lay doxee noonu lay dañee ndànk-ndànk di dañ ndànk-ndànk ba yooyu yëpp day mujj raaf te loolu bokk na ci li tax ñuy gën a am rafet njort ci liggéeyub Sëñ Tuubaa ndax yu baree bari day mel ne cosaan la day réer leneen di feeñ bu dee ci Sëñ Tuubaa nag bu njëkk mën nañu dem ba cosaan li mel ne lu réer waaye day dem ba yàgg nit ñi di wër ba dellusiwaat ci cosaan li te loolu mooy dox bii ñuy def nii ci loolu la jëm maanaam day delloo ñëpp ci cosaan li nga xam ne nii moo fi nekkoon. kon yooyu yëpp ci yu mënta bàyyi xel la li ñu waajaloon bari na lool waaye dañoo toll ci tàmbali di tënk léegi nag murit bi ci boppam ginnaaw bi nga xamee ni jàng na ba deñ ci réer léegi war a ànd ak kilifa googa di ko wan yoonu yàlla kilifa googu nu mu war a mel ndax dañuy tëb rek ñu ne la boo jàngee ba noppi war ngaa ànd ak nit koo xam ne ngay sóobu ci yoonu yàlla nga tëb rek gis kenn mu bari mbooloo wala am nu bindoo rek nga jàpp ne moom nitu yàlla la koo xam ne boo ànd ak mën ngaa dem loolu mën naa nekk njumte loolu lépp Sëñ Tuubaa jàngal nañ mën nañu dellu ci njàngalem ba xam ki ñu war a àndal kum doon Sëñ Tuubaa daa waxoon ne sëriñ si ci mbëb maanaam ci gàttal boo ko dee xool day mel ne ñett lañ sëriñ buy jàngale sëriñ buy yare sëriñ buy yéege taalim murabbi taalim tarbiya tarqiya léegi nag sëriñ biy jàngale nee na aajowoo na ñetti mbir am xam-xam bu wér bu tegu ci alxuraan ak sunna bu dëgër lool ci atte yu xellu yi ñaareel ba mu am xel mu wér mu am làmmiñ wu leer woo xam ne nii saa bu ci jàngalee nit ki du jàpp leneen lu muy wuteeg la mu ko jàngal ñetteel ba mu am xel mu leer mu muy ràññee wàccuwaayu xam-xam tey fegal boppam bépp melo woo xam ne day wàññi diineem wala addunaam doon ku ragal yàlla te set lay màndargaal loolu nag mooy mu maandu goo xam ne fu dëgg taxaw fa lay taxaw lu mu xamul ni xaw ma sëriñ bi nga xam ne day tarbiya aajowoon na ñetti mbir ba ca jiitu war naa xam nit ilmu nafs mënut a ñàkk ci sëriñ buy tarbiya day xam nit xam mbiri nit biir ak bitti xam lan mooy tax nit ki ak mat nekk ci moom ak lan mooy tax nit ki ak wàññi ku nekk ci moom naka lay def ba jël jikko yu mat def ko ci nit ki ak bu gisee ci nit ki ab safaan naka lay def ba dindi ko loolu sëriñ buy tarbiya loolu daa war a nekk ci moom ñaareel ba war naa xam li xew ni léeg-léeg ñu toll ci jamono joo xam ne dañu yaakaar ne sëriñ bu tëju xamatoo dara rek maanaam yaay sëriñ original fekk loolu du mel ko àndu sëriñ ab sëriñ daa war a xam li xew bokk na ci yi munta ñàkk xam li xew ak it mbir yi xew naka lay fexe ba ay taalibeem di ko moytandiku ndax kuy yare mbooloo nekk ci yow nga di leen defar yi xew ci jamono mën leen a fëkk yow loola da ngaa war a xam loola ba noppi door a xam naka lañuy def bu mucc ci waaye boo xamul li xew mënu leen cee musal waaye it mu doon koo xam ne day xam ak soppi mbir maanaam mbir yi ni mu soppi ko moom da koy xam
xamit ni mu soppee mbir yi moom ci boppam lu ci ne mu di ko teg ci fi mu ko war a teg te loolu mënu ko am ci lu dul ak sàmm gu dëggu goo xam ne nii day bàyyi ko ci ñàkk a gërëmloo bakkanam dëdd gu mat sëkk ca la loolu di bàyyi ko maanaam dafay am imaan ngëm gu dëggu goo xam ne moo koy yóbbee dëggu ak sàmm gu tax taalibe yemi tarbiya du topp bakkan ci ñoom ku ci ne rek la yell ci moom ak la war a def ci moom loola lay def ku ñu wax Abu Ali as-Saqafi day wax ne waaju dajale woon xam-xam yépp ba peeg leen ànd ak kuréel yépp ba am ay expérience yu dul jeex kooku kenn du ko rey bu dee jëlewut ay teggin ci ab sëriñ wala ab imam nga gis palaasu teggin ni mu amee foofu al imam Junayd daana wax ne sunu xam-xam bii mooy xam-xamu tasawuf ñi ngi ko tënk ci alxuraan ak sunna ku du diglu xadis yi di toog ak fuqahaa yi jële ay teggin yu mat sëkk ci ñi ami teggin kooku ku ko topp yàq nga kon daa am ku ñu war a topp sëriñ bi nga xam ne sëriñu tarqiya la nag moom day yéege ab taalibe ci yàlla sëriñ Tuubaa nee na kooku gis ko rek boo ko defee sawaraat ci jaamu yàlla boo ko gisee rek daal di amaat cawara ci jaamu yàlla am na ku ñuy wax Muhammad ibn Wasi' ci ak farloom ak ku ragal yàlla am taxawoon na yenn ci xejj yi bu ñu daa jaamu yàlla ba yuqat amatuñ cawarte dañuy dem xool Muhammad ibn Wasi' duñu wax ak moom dañuy dem xool ko rek mel na dañ leen a sarsewaat courant buñ demee daal di amaatu cawarte ba keroog ñu taayalaat dem xool ko kon gis gi looloo ci am solo ñaareel ba sëriñ bi nga xam ne sëriñu tarqiya la waxanteeg moom nii wax ko kàddu mu wax la kàddu dafay yëkkati sa xaal maanaam day yokk sa pasteef bu fekkee nag maanaam nit ki day jaxasoog moom day mel ne luy jeqi ay leeram loolu lépp ay melukaan la yoo xam ne sëñ bi da koo jàngale sëñ Tuubaa da ko jàngale ci xeetu sëriñ si sëriñ soosu it dañoo am ay wuute ak i daraja yoo xam ne nii lu wuute la tey jii am na ci ñoo xam ne mën nañoo yar ab taalibe tarbiye ko ci jox ko ay sikar moo xam alxuraan lañ koy jàngaloo wala tur yàlla lañ koy wérdaloo wala xasida lañ koy jàngaloo am ci ñoo xam ne melokaan yenu amee tax na taalibe bi bu leen xoolee rek defaru kullu min al xawmi shaykhun alim wariun minhum murabbin bi askaari wa xaalaati xaal mooy sëriñ bi bindoo noo xam ne nii boo ne ko jàkk rek yow moom dootoo tal len lul di yaru ak defaru am ci ñoo xam ne ni dañuy tarxiya ci xaal kese mooy ki ma waxoon sànq maanaam seen xaal mooy bindoo noo xam ne ni xool gi ngi leen xool yow taalibe bi day yéege sa xool ci yàlla day lay yeggale ci yàlla xool gi ngi leen xool rek minhum muraqin bi xaalin waxdaha abadan minhum murabbin muraqin bil ishaaraati am na ñoo xam ne tarbiya ak tarxiya yëpp ci ishaara lañ koy defee ishaara mooy del def lii del bàyyi lii ñooñu sëriñ soosu dañuy doon ñoo xam ne kumpa yi day denc ñoom maanaam ni ñu xamee jàngoroy xol yi ni docteur bi di xamee jàngoroy yaram ba jox la garab nga di ko jëfandikoo ngir wér noonu lañ xamee jàngoroy xol yi te noonu lañ xamee la koy saafara kullun xabirun bi adwaa'il qulubi maan yakfil muridina anwaa shaqawaati loolu mooy tax ñu mën a fegal taalibe yi lépp luy xeetu texeet yi su ko defee nag taalibe bi moom it dafa am loo xam ne moo ko war ci sëriñ bi mu àndal taalibe bi bokk na ci li mu seq ak sëriñ bi mooy mu am pas-pasub ne sëriñ bii mu àndal moo dox diggam ak boroomam ndigal yi mu koy jox moom la yàlla digle tere yi mu koy tere mooy li nga xam ne moom la yàlla tere Sëriñ Tuubaa nee ne képp koo xam am nga pas-pas boobu ci sab sëriñ di nga jariñu àdduna ak àlaaxira mu tekkee nag ne bépp sëriñ boo xam ne day digle wala muy tere ci lu dul ndigalu yàlla wala ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ci bakkanam rek la ko teg kooku moom na ngeen ko wax nga xam ne réer na ba noppi day réerale mu dellu wax ne bokk na ci teggi ni ab taalibe saa bu sëriñam woote mu gaaw a wuy ci bu diglee mu daal di gaaw a jëfe ndigal la te buy jëfe ndigal la mu ànd caakook rafet jort ci ne dana ci jariñu waaye bu mu ca dugal ak naafeq maanaam jëfe ndigal li te nekku ci xolam te it bu mu lànk ndigal mukk mu bokk ci melokaan yi mu ne bul def dara
ci lu dul ndigal laa tafaalu shay'an bi xayri iznin fal iznu shartun fi qabuli shay'in boo demee ci Majmu'at Sughra moom Sëriñ Tuubaa bi muy saraa bayit wi moom da koo saral boppam daane bayit wi li ma ciy wax mooy maa ngi lay dénk bul def dara ci lu dul ndigal bu fekkee da ngaa nekk ak sa sëriñ ci benn barab bu dee nag yaag sa sëriñ nekku leen ci benn barab lépp looy def na nga yéene ne ci ndigalul sëriñ bi koo koy defee moom noonu la ko saraa ndax sëriñ bu mat sëriñ nee ne fu ab taalibe mën a nekk te dugg ci lu mu wurta dugg mën na ko caa génne doon te taalibe ba da koo sori Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam xam naa kon ndegam li des ci waxtu yu bariwut danañu tëb lu baree bari waaye indi li mënut a ñàkk ci murit googu ñuy wax am ci tomb boo xam ne nag moom bu mat a taxaw la mooy Sëriñ Tuubaa ni mu bëggee woon ku dëddu àddina ku woon ginnaaw àdduna ak ni mu ci doon yaree taalibe yi ak muritu léegi gi ni ñu mel ci àdduna xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa nee na bi mu ne bëreet àdduna du ko jublu mu jaayanteeg moom ci bañ ko jublu moom Sëriñ Tuubaa ba yàlla dindi ab jëngam aqbalit dunya ilayya min qablu wa bi'tuha wa zala anni al kablu ginnaaw loolu mooy ak ndoorte la maanaam bi mu woote yoonu murid rek ba mbooloo mépp di ko wuy barke bi bari fu ne nit dafa jógee di ñëw àdduna daa jaxasoog nit ñoo ñëw wuy si ko mu wan ko ginnaaw ba nga xam ne nag ñépp wan nañ ko ginnaaw maanaam ay taalibeem amatuñ ci moom pexe waaye ñu ngi ko jël di ko yóbbu ngir tumuraankel ko maanaam bi ñu ko yóbbu ci géej gi boobu Sëñ Tuubaa wéetoon na ca lam nekk lool àdduna nag jàpp ne jekku na sëñ bi ba jàpp ne daal sëñ bi moom dara nekkutut ci moom àdduna wan ko ginnaaw maanaam dëddul ko boppam nga xam ne moom boobu moo dëddul boppam sëriñ bi waaye sëriñ bi nee ne taxul ma gestu ko ngir xam ne këru lëndam la wa baadaha anniya albarar walam amil laha li kawniha daara zulam bi nga xam ne sëriñ bi jógee na ci géej gi nag mbooloom yëpp dellu siwaat teraanga jëg jëpp dellu siwaat àdduna dellu seeti Sëriñ Tuubaa nee ne ba mu dellu see it man ma nekkaat ci la ma newoon rek mooy dëgmal yàlla mi nga xam ne mooy desal samay xewal wa baaduhu li aqbalat wa inni aqbaltu lillahi wa abqa man nii mu mel ne nag ci yoon woowu
nga xam ne àdduna dellu si na ànd ak mbooloo meeg barke bi ko sëñ Tuubaa dëddoo wan ko ginnaaw moo xam ne mënulul dara sëriñ bi daa fexe ba nekk ci diggante murid yi ak sëñ bi ne ci kër ci misaal àdduna moom mel ne ab ñag bu nekk ci diggante murid yi ak sëriñ bi saa bu murid yi bëggee dugg ci kër gi feeg jàmmarloo wuñ ak moom ba jéggi ko mënuñu àgg ci sëñ Tuubaa àdduna jooju nag fi mu ne moom moo ñu solu ba fees ñu del ba dox lool suñu digg ak sëriñ bi te képp koo xam ne jaayantewut ak moom xeex ak bakkanam ci futtiku bëgg yàlla ay kese nekk ci moom kooku mu ne ko wóor ne ànd ak sëñ Tuubaa baa fekk sëñ Tuubaa fa mu nekk dana ko jafe lool. buñ ne àdduna nag tekkiwul nit ki bañ a tabax këram baa mu sol mbaseem baa mu yor téléphone am baa mu yor otoom déedéet dañoo laajoon sëñ Tuubaa ne ko lan mooy àdduna mu ne mën nañ koo jàppe li nekk ci diggante asamaan ak suuf daana diggante boobu loo fi bëgg te yàlla rekk tax ak bëgg yàlla la loo fi bëgg te yàlla taxut ak bëgg àdduna la njàngale mu leeralal te tënku mu ci sëñ Tuubaa defoon mu mel ne nag ñun dooyu lañ koo war a bàyyi xel bu baax a baax ci gàllankoor yi nga xam ne àdduna mën nañu koo indil dafa am wenn bayit woo xam ne ni ci sëñ Tuubaa jàngale moom lay daanele dafa tënk ak murit muy am ndénkaan bu ma waxoon alayka bil ilmi wal amali ma te addubin shaykhan murafiqan jama ak murit lu mu gudd ak lu mu bari tënku na ci biir wax ji yow taalibe bi maa ngi lay dénk jàng maanaam xam-xam maa ngi lay dénk jëfe xam-xam bi maa ngi lay dénk ay teggin maa ngi lay dénk nga ànd ak sëriñ boo xam ne boole na ñett yooyu lii moo di ak murit ci gàttal maanaam murit saadix ami melo yi dëgg nii lay doxee bu ngeen gisee nag sëriñ Tuubaa wax ne melo yi murit saadix ñeent la tënk naa ko ngir ragal kenn di waru jàpp ne murit nga te doo murit loolu la koy waral mooy yii ma wax nii ca ba ma tàmbalee waxtaan wi ba tey yooya dafa am ñeenti melokaan yoo xam ne bu nekkee ci taalibe bi mooy firndeel ne moom jëfandikoo na ndigal yooyu mooy saa bu ndigal li rotee moom mu jëfe ko waaye it bañ a diingat sëriñ bi benn yoon waaye it am cofeel ci sëriñ bi bu baax a baax xolam sax wuru cee xalaat luy diingat sëriñ bi waxuma laa kiw làmmiñam su ko defee nag mu li ko sëriñ bi tànnal mu jëfandikoo loolu te ba jëfandikoo lim tànnal boppam loola mooy li ñu indil jafe-jafe ñun fi mu ne yoonu murid liñ ci bëgg a dund daa mel dañoo féetal aw yoon mag daana ma wax ne yoonu murid daa mel ne ku ci nekk da nga koo xëcc ba sa buntu kër nga fas yéene cee aw te wurta demee noonu wenn yoon la wax ne ñëpp war a jóg fekki ko mooy ñàkk tànnal suñu bopp lañ war a def waaye wóoruñoo maanaam dañoo war a jàpp ci tànnuk sëriñ bi waaye wóoruñoo tànnal suñu bopp ku ci nekk naan ni ma ko gisee ni ma ko dégg ni ma koy dundee wurta demee noonu gisin wi wenn la war a doon déggin wi wenn la war a doon dundin wi wenn la war a doon muy njàngaleem sëriñ Tuubaa te rafet njort gu ñu rafet njort ci sëriñ Tuubaa moo war a tax ñu jàpp ci lim ñu tànnal kon loolu mën nañ ne mooy tënk waxtaan wi xëy na waxtu wi xaw naa xat lool ba lu mu juri sax faram fàcc gi ci war dëgg-dëgg defuñu ko ci niñ ko defee ci lu njëkk li ak leneen lu ñu waajaloon loo xam ne jotuñu cee yegsi waaye xëy na loo mën nes naa jàppandi ci loolu noo ngi sant mbokk yëpp di leen jërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. sëriñ Mor ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm wax dëgg yàlla waxtaan wi am na solo leer na te matale na li taxoon ñu lay tànn ci waxtaan wi daanaka gis nañ lépp macha allah barakallahu fiik buñ bëggee tënk nag ni développé thème bi dafa nekk développement bu am solo ndax da koo teg ci xam-xam booy xool plan bi ni mu ko waxee woon rek noonu la ko respecté ba mu jeex ndax ci commencement bi nuyoo na ndokkeel mboolem ñi nga xamante ne ay jullit lañ di ay murit jiital ci sëñ Muntaxa bi mu ci jógee leeral nañu lan mooy ak murit leeral nañu ko ne baatub arab la wane it ne baat yu baree bari yoo xam ne ñun dañ koy jëfandikoo ci murit gi te xamuñ ne ay baati arab la tudd ci ak murit
as-sayx ak wird muy xamle ne yooyu yëpp ay baati arab la yoo xamante ne nii ñi ngi ko waaw murid yi ñu ngi ko jëlee ci arab baat yi ñu ngi ko jëlee ci arab bi mu jugee foofu it leeral nañu sosug yoonu murid fan la sosoo nan la sosoo yoon wi jaar na ci jaar bu gaaw donte wutal ko titre waaye nag jaar na ci waaye ne sëriñ bi mi ngi ko sos ginnaaw bi fi waajuram jugee bi mu fi jugee ba am at ak genn wàll loolu la ñuy wax borom xam-xam yi am na at ak genn wàll wala at ak dara booba la sosu sosu gi it ni mu sosoo dafa nekk sosu boo xamante ne rupture la ci li fi amoon ndax booy xool sëñ bi rupture bi mu njëkk a indi rek boo koy xool ci bi fi waajuram jugee bañ koy yóbbu ca armeel ya ba denc ko ba pare ñiy jaale ñëw toog def déclaration indi seenum jaal booba fekk sëñ bi sax sori na leen lool xàmmeewuñ ko waaye ñu woo ko biñ ko woowee xëy na ma nga fu sori lool ñu bëgg mu jéggat waaye ci ay teggi na ma ko yarab biñ ne ko jege sil dana leen fii baax na bu ngeen waxee ma dégg ko donc boobu position ngay xam ne kii nit ku dëgër nit ku am fit ndax booba ay kilifa rek a fa toog ndax booba ka nekkoon kilifa ak réew mi mooy buur bi te booba ay ndawam a fa toog waaye booba sëñ bi ma nga toog ca mujjug jataay ba ñu woo ko mu ne leen fii ma taxaw baax na ndax bu ngeen waxee ma dégg bañ waxee seeni wax yu rafet yu am solo ci waajuram ba pare nag daal cee teg wax joo xam ne foofu la sëñ Tuubaa njëkkee defee déclaration boo xam ne mën nañu déclaration boobu fësut waaye déclaration boobu kuy dégg xam ne foofu la njëkkee defee déclaration bu muy wootee ci yoonu murit ndax bañ ko jaalee ba pare dañ ko caa booleel xamal ko ne ko da ngaa war a ñëw ànd ak moom place bi nga xamante ni joxoon na ko waajuram mu jox la ko waaye nag foofa nag ba mu jëlee kàddu dafa rafetlu seen taxawaay ak seen wax yu rafet daan na nag lii ngeen sàkku ci man muy ma ñëw ànd ak buur bi loolu moom du ma ko mën a def foofu la jëlee position bu njëkk ginnaaw bi fi waajuram jógee waaye booba taxutoon mu leer xëy na ñoo jàppoon ne ab ay atam moo toll foofu moo tax mu waxee noonu waaye mënuñu woon a comprendre moom li ko taxoon a jug waaye foofu la njëkk a jëlee position mooy bi nga xamante ni waajuram jógee na fi bañ denc ko ba pare ci ñàkk nangu ne day ànd ak buur bi ngir mu jox ko ay poste yu mel noonu ba wax yu bari am ca ba mu jugee ca loola ñu toog at ak genn wàll mu defaat beneen déclaration boo xamante ne ni déclaration bu yéeme la waaye nag képp koo xamante ni da ngaa ñëw ci man ngir ñàngum kase dellul fa nga jóge woon te booba nit ñëpp am mbooloo la ñuy wut buur yi mbooloo la ñuy wut colonialiste yi mbooloo la ñuy wut sëriñ si fi nekkoon mbooloo la ñuy wut moom muy wàññi mbooloom di segg mbooloom waaye nag képp koo xamante ni da nga fay ñëw ngir am ñàngum kase mën ngaa dellu loolu nag jaaxaloon ñu baree bari jàpp ne nag kii nag xëy na dafa bëgg a indi lu bees ña nga xam ne comprendre nañ ko ñu ci bari toog am na ci ñoo xam ne nag comprendre ñu ko daal di dem foofu nag fa la yoonu murit sosoo ñooña toogoon nag ànd ak moom ñooñu la ñu woowee ak ay murit bañ toogee toogeewuñ toogaayu kase daf leen a warlul am njàng bindal leen ay téere warloon ak taqoo di leen jàngal di leen yar bañ mel nam bëgg moom foofu la ak murit tàmbalee foofu it leeral na fi melokaanu murit yu njëkk yi ak melokaanu murit yi léegi ndax booba nee nañ murit yooya nañ meloon mooy dañoo bëggoon lu baax daan wérdu daan zikar daan taqoo ak sëñ bi waaye na it daan gënale seen bopp ci seen biir waaye nag loolu dafa tumuranke ci suñu jamono yi tey jii ci ne boo xoolee muriti léegi yi daanaka jaayante àdduna lañ gën a soxlawoo ci jaayante lu baax barab bu ñu dem la ñuy gën a préparé mooy lu baax la ñuy sol ak mbaxana ya ñuy sol yu gudd ak palaas yi gën a kawe ak fa caméra yi taxaw loolu la ñuy gën a loolu la ñuy gën a bëgg da nga gis koo xamee ne sax day toog ci barab mu wóor ne kii di ñëw mën na ko bàyyi mën na ko kilifa waaye dana ko war ne ko man damaa jàgge di ko tuddee gëm sa bopp te loolu du gëm sa bopp loolu rëy la koo xamante ni mën na la waajur ci côté yëpp nga gis ko muy ñëw nga sol sa xaftaan bu rëy baax na nga sol sa maxna waaye bu ñëwee nga wormaal ko te loolu bokk na ci sifaatul murid wormaal kilifa bokk na ci murid nga wane nag jamono jooja nag ñooñu dañu war a wormaalante woon te bëggante soppante ba nga xamante ni ku ci nekk la saxaaba ya meloon bu njëkk nga xamante ni koo ci masaana jox dara day dem ba agsiwaat ci moom ngir ku ci nekk da nga koy yéene sa borom waaye na ñoom noonu lañ meloon wuuteeg nag léegi li ñuy def wax nga it bi nga jógee foofu xëy na dugg nga ci hadiya niñ koy joxee bu njëkk ak niñ koy joxee léegi ndax maa ngi dégg benn mag barki démb muy nettali ne sëñ bi nee na am na benn kilifa goo wax ñu ko ñun joxeetuñ addiye mu ne ko ndax la mu ne addiye boo ko joxee doo ci bëgg dara doo ci laxas dara waaye di joxe addiye di ca teg dara loolu leen du addiye nee na loolu weexal la te weexal ab sëriñ lañ koy def muy wax ci am solo mu ne addiye ji moom boo koy jox yow amoo ci sart ni ko waa Daaru Salaam di defee boo joxee ba pare teg sak almet ci kaw wan ne ko man awuma ci benn sart soxlawuma ci dara dama ko war a def naa ko
waaye léegi nag bari na ci loo xamante ni dafa àdduna da cee dugg mooy caméra yeeg wax geeg yaatal geeg yu mel noonu day dem ba mel ni ak weexal goo xamante da nga koy jox sëñ bi wala mu nekk otage genre otage am na ñoo xam ne léegi sax ci màggal gi da nga leen di gis bu ñu ñëw dañuy indaale caméra yu baree bare indaale mbooloo yu baree bare bu ñu ñëw li ñuy joxe dañu bëgg nit ñi xam ko ñu mel ni ñoom seet loolu ñuy doxe da mel day doxal màggal gi te ñoom ñooy dox waaye màggal gi moom day dox naka jekk loolu it point boobu indi nga ko insisté ci mu rafet lool wax nga it sëñ bi mu ñëwee bi taalibe yi ñëwee maanaam da leen a indil ay téere jàngal leen wane it lan lañ war a jàng nga xam le it ne sëñ bi muy jàngale li mu wax ne ab taalibe moom la njëkk a war a jàng mooy lu jëm ci wàllu pas-pasam rafetal pas-pasam maanaam nan lay gëmee yàlla gëm gu sell nga comparé loolu nag ak tey ñun day mel ni dañuy jékki-jékki rek tëb beru te jàngoo sa mbirum diine jàngoo sa fiq jàngoo tasawuf jàngoo dara loolu jàngoo ci dara da nga jékki-jékki rek beru te loolu xamoo ci dara te nee na loolu sëñ bi waxu ko sëñ bi dana nit moom bu nekkee mu kàllaf li njëkk a war ci moom mooy mu jéem a setal rafetal pas-pasam wéral ko loolu nag ak léegi boo koy xool wuute na léegi day mel ni nit ñi àdduna lañ gën a jëm wuti ko ci jéem a xam li sëñ bi wax foofu leeral nga lu am solo ci ñi nga xamante ni ñooy waxtaan ci yoon wi nekk ay boroomi xam-xam yoo xam ne ñëpp dañ leen a nangul ñu jàngi ko xam day mel ni ñooñu lañ gën a dañ leen a ginaawal jël ay ñoo xamante ne xëy na ñoo gën a mën a wax ju kawe wax ju bësu wax joo xamante ne ni day tegu ci ay intérêt sax parfois ndax dafa am ay lobby yoo xamante ne ni yoon wu ne am na fa ku ci nekk la ñor da ngay fexe ba loolu nga dooleel ko da ngay fexe ba loolu am na ñoo xamante ne ni di wax ay karamaat nit ñi di daanoo ko defi yëf loolu mooy seen mbir am na ñoo xamante ni jàngale li Sëriñ Tuubaa wax ni ab murit noonu la war a mel loolu mooy seen mbir day mel ni nag ñaari courant yooyu dafa am ci yoon wi léegi nag loolu mën nañoo fexe ba mu nekk benn ndax ku ci nekk rek am na loo mën a apporter yoon wi par exemple yi nga xamante ne nii am na nu ñuy waxee ci wàllu xam-xam ak ñeneen ñi ci des buñ leen boole woon tey mën naa amal jariñooñu waaye li ci metti mooy ku ci nekk da ngaa taxaw toog sa coin di xeex sa morom ñi nga xamante ne nii xëy na leen xaw a nuróole ay diiwaankat ñoom dañoo jàpp ne ay daanukat lañ ñi jàngale ci xam-xam it diiwaankat yi dañuy jàpp ne ñoom itam ay arabisant lañ xamuñu sëñ bi mokkaluñ ko ñoom ay arabisant lañ bu ko defee nag xuloo bi day mel ni benn tariixa la waaye day mel ni ñaari tariixa loolu nag tey buñ toogoon waxtaan rek borom xam-xam yi fi toog waxtaan rek ku ci nekk mën ngaa am loo apporter yooyu ndax ku ci nekk am na jumhur boo xamante ni yow ñoo lay bàyyi xel te jumhur boobu ñëpp ci murid gi lañ bokk lii tax nag mënuñoo kii mooy ñàkk booloo gi rek xam naa wax ji macha allah bari na fi nga daanele rek wax nga am murid nan la war a mel ni ko sëñ Tuubaa jàngale ci dëggal ne murid dëgg nan la war a mel mooy dafa war a as-sidqu fi mahabbati sayx foofu nga mujjale say waxtaan mooy da ngaa war a bëgg sëriñ bi ki la yàlla booleel bëgg gu dëggu googu nag du lu ñuy wax ci làmmiñ waaye dafa am lu koy màndargaal li koy màndargaal mooy ñett yi mu ci teg meññetum bëgg gu dëggu ñett yi mu ci teg moo koy màndargaal mooy taqoog ay ndigalam lu mu la digal nga def ko lu mu la tere nga bàyyi ko beneen meññet bi mooy doo am choix mooy bu la sëñ bi waxee dara nga bëgg dara da ngay bàyyi la nga bëgg jàpp la sëñ bi wax kon loolu du amoo choix leneen li ci def it doo critiquer wala ngay commentaire lii la sëñ bi wax nga naan boo demee daa am ñu ko influencé daa am ñu ko wax ak loolu te mu bari léegi loolu nee na ñett yooyu kum génn ci yow rek murid saadix ga kon noonu nga ko tënkee ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm xanaa di ziare di nuyu bu baax a baax waa xidmatul xadim yi nga xam ne ñoo fi ñëw di rafetlu seen jataay xam naa dinañ leen jox kàddu di nuyu sëriñ Xudar ak sëriñ Cheikh Jatal ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi di leen sant bu baax di leen gërëm xam naa bala ñoo jeexal la ñuy jox sëñ bu fekkee am na fi ay laaj ñu bàyyee ko mu laaj ko sëñ bi jërëjëf. bisimilah barke borom Touba jërëjëf sëriñ Mor Sourang ci waxtaan yu am solo yi waxtaan wi nag mbokki taalibe yi ñu ngi ko doon teewlu ci ay gox yu fasantikoo ci biir réew mi ak bitim réew ñi nga xam ne nag ñoom ñu ngi teewoon fii ci biir daaray kaamil doon ànd ak ñun waxtaan wi gannaaw bi ñu ko rafetloo di la ñaanal xam-xam bi yokk bu baax a baax dafa am ay laaj yoo xam ne ni samp nañ ko ci ñetti laaj rek la ki jëkk moom mu ngi laajte ne ci wàllu murid saadex ne na bu sukkandikoo ci waxtaan wi nga xam ne nii teewlu na ko bu baax a baax Sëriñ Tuubaa Cheikhul Khadim ñu néew la ko doon tudde wala ñu néew la ko doon wooye ci mag ñi nga xam ne nii ñoo ko toppoon te amaana sax mbooleem mag ñi nga xam ne nii ñoo àndoon ak sëriñ bi dañ doon jaamu yàlla di liggéey di sellal waaye ci ñoom ñu néew la sëriñ bi doon wooye murid saadex bay jaar ci seen tur mu bëgg a laaj ñooñu nga xam ne sëriñ bi tànn na leen di leen tudde murid saadex lan moo doon seen ak wuute ak ñeneen ñi nga xam ne nii xëy na déggaguñu ko wala sëriñ bi mësulee na ko woote te ñoom ñoo bokkoon lenn lu ñuy def muy liggéey sellal jaamu yàlla
kon lan moo leen utale ba tey ji ñoom ñu am garaatu murid saadix. jërëjëf ci laaj boobu. xam nga ci biir waxtaan wi rek wax naa ni kilifa yi nga xam ne dañuy yóbboo ci yàlla dañuy dañ kumpa ci jàngoro yi nga xam ne moo nekk ci xol yi. dañ kumpa googu ñu dañ kumpa nag tax na mën ngaa gis fi yow ñaari taalibe ñu bokkandoo di jàng alxuraan bokkandoo di jàng xasida bokkandoo di xidma bokkandoo def lépp nga xool seenub yar muy benn te am ca koo xam ne moom àgg na ci martaba saadix ci kacari si àggu ca. léegi nag loolu sëriñ ba nga xam ne moom moo leen yor moom mooy mën a yër seen xol ba xam ci aw doxiinam àgg na ca martaba saadix am déet bu boobaa nag mën na ko woowee kii te du ko woowee ka ca des ndax ñun moom ñoo naan ñoo bokkoon lañuy def bokk ca lañ doon xëy ñun loolu lañ xam waaye ka nga xam ne moom moo leen tuddee murid saadix moom mooy ka nga xam ne mën naa yër seeni xol te ko ñàkk xam na la nekk ci xolam. jërëjëf tontu bi leer na. beneen laaj bi ba tey mbokk mi ko laaj mu ngi sukkandiku ci waxtaan wi nga xam ne nii mu ngi ko doon teewlu nee na léeg-léeg lu ëpp ci li ñuy wax ay nettali moo xam ci dunduk sëriñ bi taarixam te ñu tudde ko ay nettali léeg-léeg day mel ni dañ koy xaw a doyadal ndax nettali mën naa dikke ñetti wala ñeenti façon wala mën naa dikkandoo ay façon yu wute ci benn mbir wala ci benn taarix nee na nag nettali yooyu léeg-léeg am na ci yoo xam ne nii ay njariñ wala ay xam-xam sax mën na cee juddoo waaye kon ndax jotul ñu jéem a gëstu nettali yooyu seen ak wér wala dañ koy bàyyi noonu rek jàppe ko ay nettali yu tond. waaw nettali moom ku ne xam ne ni mboolem jamono yoo xam ne nit ki fekkewu ko lu mu cay xam rek luñ ko nettal lay doon. nettali mën naa ñëw ci ñaari anam mën naa ñëw ci bind mën naa ñëw ci wax mi na lu baaxal xadim li ci sëñ Basiiru wax ay nettali la nettali nañ ma wala mu ne bis toog nañ sëriñ bi ne nangam. Irwa u Nadim ay nettali la mos nañoo toog ku baax ki ne nangam wala menn mag mu ma doyloo nee na ma nangam noonu lay dikkee ñooñu dañoo bind waaye daa bari ci mag ñi ñoo xam ne xam-xam boobu kilifa yooyu amoon ba bindu téere ñoom amoon nañ ko ci sëriñ bi waaye nag daawuñu bind dañ daan toog di wax nit ñi di ko jàpp ñenn ñi di ko bind ku mel ne sëñ ma bañ ñi jaay bari na lool ay nettali yoo xam ne ni ci moom la bàyyi ko yoo xam ne daan nettali ñam ni nettali di bind loolu nag day wane solo si bind ndax bind des gi mu fiy des day tax nettali bi saa su ne cislaay li ñu di ko mën a gis bu dee wax la nag wax rek la wax ji tey jii boo ko moor sorog nettalee moom da ko mos a dégg munul ne ci diw la jógee mu jóge ci diw ba ci Sëñ Tuubaa bu fekkee nettali bi amul lool rek maanaam cislaay yi nettali bi du dëgër léeg-léeg nettali bi doon nettali boo xam ne nii munta amul cislaay maanaam càllale diwoo ko nettali mu jóge ci diw waaye jëmmi nettali bi ci boppam dafay dëppook njàngaleem Sëñ Tuubaa loolu daanaka saa boo ko gisee doo sikki sàkk ci ne lii waxi sëriñ bi la ndax da nga mën a jukki sax yeneen bayit wala beneen nettali bu wér bu am cislaay boo xam ne day wéral boobu léegi nag kon li nga wax wéresu la bàyyi rek sànni nettali yi ne ay xissa wala nangam tuddee koy xissa yi nettali waaye li ñu war a def mooy nos ko xissa bu nekk ñu jëm koo wéral jéem a gëstu ci man mag la jógee ak ci kan la ko jëlee ba tey jii ni muy matee bépp nettali boo xam ne nii da nga mën a tudd ay tur rek nettali booba dayoo bi mu am du bokk ak nettali bi nga xam ne ni mënoo caa tudd ay tur. jërëjëf xam naa laaj bu mujj bi mooy ñetteelu laaj bi ba tey mbokk mi dafa sukkandiku ci waxtaan wi murid saadix ci jamonoy Sëñ Tuuba ak léegi niñ ko yombale ci jamono ji wax ngeen ko itam ci wàllu waxtaankat yi wala ñi nga xam ne dañuy wax ci média bi ñu leen di seetaan daanaka ni ngeen ko développé leer na lool ci ñi nga xam ne ni dañuy wax ci xam-xam bu wér di indi njàngaleem Sëñ Tuuba ni ñu mel ne ni ñu tuburanke par rapport ak ñi nga xam ne ni daanaka dañuy diwaan nee na loolu dafa am ba tey ci murid saadix ci ni mu ko gisee nii ni ñu koy tuddee nee na ki nga xam ne nii dafa di borom dafa nekk borom alal ngeen jéggal ma ki nga xam ne nii dafa doon borom alalam jooji amaana ci gisub zahir na mu koy amee sax léwut waaye kookee tey bu sëñ bi wootee mooy jiitu
tey bu la fekkee ci buntu kër sëñ bi mooy jëkk a dugg bu ñuy wax ci télé bi wala rajo bi moom la ñuy wooyee murid saadeex nee na ndax loolu du indi influence ci murid yi nga xam ne nii tey jii bëgg nañoo doon ay murid saadeex jàpp ne jamono ji ngir nga doon murid saadeex il faut nga am xaalis il faut nga am alal saa soo fëggee buntub sëriñ bi ñu ubbi ko est-ce que du am influence ci murid yi nga xam ne nii bëgg nañoo am garaat ak murid saadeex ba fàtte njàngaleem sëriñ Touba dëgg-dëgg ci kaw murid saadeex. waaw loolu boo seetloo sax moo nekkoon dëgg-dëggi waxtaan wi boo seetloo waxtaan wi dëgg loolu la ndaxte loolu tudd nañ ko influence boobu dafa am ci wet yëpp waxoon naa ko ci wàllu xam-xam gi maanaam jekku àdduna gi ñenn ñi jekk àdduna day yóbbaale nit ki nga xam ne ni bëgg naa sóobu mu jàpp ne moom daa war a dajale ji alal ndax fi mu boo gisee ñun suñ génération bi yëpp bu ñuy ñaanlu du ñaanlu njub wala ngërëmal yàlla waaye da ay milliardaire Sëñ Tuubaa dama bëgg xéwal yu ma liggéeyale Sëñ Tuubaa yu mel noonu la ñuy ñaanlu kon influence boobu mu am na ba noppi ñi nga xam ne dañoo am alal wàccuwaay yi ñu leen jox ci yoon wi ak tur yi ñu leen di wooyee loolu influencé na sunu maas gi yëpp ba jéematuñoo wun ngërëm waaye xaalis la ñuy jéem a wuti jàpp ne xaalis mën naa jënd ngërëm te demeewul noonu. jërëjëf xam naa loolu moo fi doonoon ay laaj dañuy delloo kàddu gi Serigne Mouhamed Diatara rek am na ay gan yu mu junj léegi ñu dalal leen incha allahu rabbi jërë ngeen jëf. waaw kay jërëjëf sëñ Mor xam naa ci li nga doon wax ci murid yi am dafa mel ni bi ngay tudd alquran am na ñetti aaya yu am solo yoo indi day mel na day dëppoo ak ci murid yi léegi yi ndax da nga ne dafa am benn buñ murid boo xam ne muridu seytaan lañ koy wax nga tegtaloo ko ci ne yuridu lazina déedéet wa yuridu lazina yattabi'una shahawaat ñi nga xamante ne nii maanaam seen àdduna lépp mooy bànneex rek loolu da nga ciy dugal fecckat yeeg waykat yeeg mbër yeeg ñooñu ñëpp mën nga leen marché bu ma ko sañee wax ndax loolu moom du luy dundal yoon wi moom maanaam da ngay gis koo xam ne ku zaahire waaye bu waatee rek yow da ngay am déception ñooñu tey mën nga leen dugal ci aaya boobu yuridu lazina yattabi'una shahawaat mooy muridu seytaan am ñoo xam ne nag leen wax muridu dunya mooy man kaane yuridul ajila ajjal naa la wu ñooñu mooy ñi nga xam ne moom dañuy waxtaan ci sëñ bi xëy na ngir bëgg ku leen mosal léeg-léeg sax waxtaan da nga gis ñu ci tudd boromi alal mais murid dëgg nag yi nga xam ne mooy murid saadix mooy ñi nga wax ne yuridu allazina yad'una rabbahum bil ghadaati wal asiyyi yuriduna wajhahu mooy ñi nga xamante ni dañuy woo seen borom suba ak ngoon te nëbbuñ ci woote gi dara lu dul yàlla subhanahu wa taala dafa mel ni ñetti murid yooyu nga waxoon ne ñoo nekk ci alquran day mel ni day dëppoowaat ci ak li xew léegi bu baax jërëjëf kon ñu jox sëñ bi mu sëñ Xaadim mi nga xam ne moo fi représenté xidmatul Xaadim mu sànni ay kàddu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده mbokk jullit yi mbokk yi tedd yi ñi leen di nuyu di leen siyaara di leen balu xaq di leen ko baal di rafetlu jotaay bi di jiite si nuyoo bi ak siyaar bi Sëriñ Moustapha Diatara sunu wajur di siyaara Sëriñ Ousseynou waaye Sëriñ Mouhamad mi nga xam ne moom lañ fekk fii si jotaay bi mu doon dalal Sëriñ Mor Sourang si kàddu yu am solo yi Sëriñ Mor ñu lay ndokkeel bu baax a baax di wax ne yaakaar naa li ma jàkkaar lool daru la fa kullu man bi ilmi qad baxila fa innahu qabla al mamaati yubtala alhamdulilah mel na ni bokk nga si ñi nga xam ne ñoo war di wax ndax xam-xam loolu day loo xam ne mënut a ñàkk si jëmm ji wax nga ko sa biir wax si njëlbeenu tasawudu subaan
muy ñu sakku xam-xam bu fekkee ragal nan gàcc bu fekkee xamuñu ba noppi jëf lam ñu jural mooy gàcc loolu nag dafay mel ni ñëw na sa biir waxtaan ñu déggee ko si ne bari na lu ñu wax ci jamono yi ñu toll ba si diwaankat yooyu ñuy tudd sax buñ leen dugalee foofu rek lañu tàbbi mooy ñàkk xam ba noppi bëgg a wax nag bu fekkente ne borom da koy def te xamul foofu rek lay mujjee ak moom kon rafetlu nan kàddu yi bu baax a baax ba si ni ko sëriñ Muhammad doon leeral léegi fi jamono toll ak fii li ëpp si murid yi toll ñi nga xam ne dañuy dugale si yoon wi ak ñi nga xam ne dañuy génne si yoon wi am na loolu boo ko defee bokk si am na loo xam ne boo ko deful doo yow bokkoo si loolu lépp ñu di ko dund mu mel ni jamono bi ñu toll baax na wala laaj na ñu mel ni yéen ngeen di yëkkati seen kàddu ñu di ko diglu waaye alhamdulilahi rabbil alamin sa biir kàddu wax nga liggéey Cheikh Mouhamadul Muntaqa si université bi te loolu xam-xam lay jëmale doomu aadama yi pour ñu dox jëm sa te bu ñu demee ba xam rek lu bari si lu ñu bëggoon a saafara dana dañ kon ñu ngi sant bu baax a baax si jotaay bi sëriñ Xaadim Jaw laa àndal ñu teewal fii xidmatul xadim turandoo yi sëriñ Tuubaa yi muy kuréel goo xam ne dana boole seen bopp fas yéene liggéey sëriñ Tuubaa si yittewoo gin yittewoo waxam ja waqdil hawaïj allasina daamu fi xidmati wa ablahum maaraamu ñuy ñaan suñu borom ñaan ku tedd kooku yàlla suñu borom tàbbal ñu sax tax ñu it ñi nga xam ne ay turandoo lan te buñ demee si njëlbeenu nax ju xadaayil aaj dégg nañ fa sëriñ bi di ubbee xaala bnu sayqi allati laa yaxmadu fi nafsihi siwa ismihi muhammadu moom jëmmam ji amul lenn loo xam ne mi ngi ko si xool wala mu ko si sant wala lenn lu mu say naw wala lenn loo xam ne gis na ko si lu dul ne tudd gi nga xam ne moom la ko tudde moom mu tudd Muhammad moom ismu Muhammad loola it ñun ñii dañ saa gis suñu bopp si amuñu lenn loo xam ne gis nañ ko suñu jëmm wala ñu xool ko si lu dul tudde gi ñu tudde Seexna al Xadim kon loola moo ñu yóbbu si ñu taxawal kuréel gii nga xam ne mooy xidmatul Xadim turandoo Sëriñ Tuubaa yi biñ koy def it sëriñ bi tudd na ko léegi si biir waxam laa tafxalu zayan bi gari idni fal idnu sartun fi qabuli sam ñu jóge fii waxtaane ko rafetlu ko dem si ko tedd gi muy sëriñ Muntaqa leeral ko sunu liggéey ak sunu yéene ak sunu pas-pas xamal ko na ko kuréel gi it dafa bëgg di jox si xam-xam ndax mooy tax ñu mën a gindi ko ba lan bëgg a liggéey ñu mën a am lu kawe njort bokk na suñu ay ahdaaf lan mooy liggéey bi dëgg ak fu ñu bëgg a dem jëm ak fu ñu bëgg a dox fan la dox jëm ñu tënk ko si ñett muy liggéey Serigne Touba si dëkkam bi di Touba waaye liggéey Serigne Touba si bisam bi nga xam ne amuñu lu dul moom muy màggal gi waaye liggéey Serigne Touba si daara alxuraan yi nga xam ne mooy toolam bi ndax wax na ne kat képp koo xam ne su ma woote woon lu man ni tool nga xam ne mooy lu ñuy liggéey muy bay si misaal nga xam ne da nga jóg ba nga maa liggéeyal sam xëy wala sa gontuma na nga yëg ne kon bustaani kitaabullah maanaam sama tool dëgg-dëgg daa mooy téereb yàlla bi tax ñu nit ñu am xememte foofu ak mbégte moomu ak bëgg see dox ñu ne woon kuréel gi li ñuy dajale si seen doole ak mboolem li ñuy joxe si ay hadiya ak mboolem li ñuy am si an yaa mosino ak ku mën di doon ñu fexe ba di si taxawu daara alxuraan yi si ay mbaar wala si ay wanag wala fu ñuy suturloo wala ba si ay toogukaay muy xam basan war a si aju yëpp ñu jàppale leen si gëm ne kat sëriñ bi boromam da ko rafetale alxuraan wax na ko ma lekk leen quraan tam ni kan yadduun
moom gu saxlu ko moom te loolu moom googu xel nangu na ko ndax li mu doon def si alquran ak fa mu ko tegoon ak fa mu ko fekkoon ak fi mu ko indi tax nag ñu it ñu ne kon ñooñ alquran na leen jàppale suñ kam lay kattan yëmu sa dëkk bi ñu yëg ne fonk gum ko fonkoon ak yitteel gum ko yitteel ak ñaan yum si ñaan si ki koy toppatoo waaye ki nga xam ne dafay nekk ak lim sàkku si ki fi nekk muy xam-xam ak li wax tafakkur muy xalaat di ball yooyu yëpp mu ñaan ko fi ñu bëgg ñu it ñaan yooyee daal suñu kaw tax ñu it ñu ne nan liggéey si dëkk bi di Touba loolu nag liggéey bi yaatu na am na si ñoo xam ne si ña nga jël sa fànn taaral ko ñen ñiit li fi yàqoon te amul kenn ko xam dana ko mu taabaa nga xam ne lu mu fi defar rek mën naa baax mën naa rafet lool waaye bu noppee rek bàyyi ko kuréel gii di Xidmatul Xadim nag bëgg lépp lu mu fekk mu sooxee te ay murit taxawaloon ko wala ay taalibe ñoom it ñu xool lan sa man ñu defar loola nga xam ne entretien lañ koy tudde ñoom loolu seen liggéey la bokk beneen bis doole ko moo di màggal gi màggal Tuubaa ñoom it ñu am sas wu mag boo xam ne comme sëriñ bi fa woon ne képp koo xam ne sama mbég sa mbég la bis bii ba accepté nag ma sant na sama borom te sant googee sëriñ bi tuddal na si boppam bernde kuréel gi it yëg ne dana jiital lu jiitu loolu si njàngum alquran ak xaside waaye ba accès it mu xool la nga xam ne mooy aw ñaqam ndax turandoo yi dafa am lu la si tàbbal boo si duggee ba noppi it mu am ay surut si biir doxin woowu it li si jiitu mooy da ngay wut carte membre bi ñaari téeméer ñëw tàbbi si kuréel gi muy ki tudd xaadim wala nga tudd sayxuna wala nga tudd lu mel ni ahmad wala bamba wala xeetu tur yooyu yëpp ba si sëriñ sax am na si ñoo xam ne sëriñ Tuubaa la leen tudde seex yu ëpp si yi ñuy dégg si dëkk bi ñoom it sëriñ Tuubaa la leen tudde ku si mel ni sëriñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma ak ñi si aju ñoom ñëpp di leen dippee sëriñ bi kon loolu yaakaar naa moo tax ñu wootee pour bëgg képp koo xam ne kuréel gi dégg nga ko xam ne kuréel la goog dafa jóg fas yéene dox te teg tànkam si xam-xam teg tànkam si fa leer foo xam ne danañ jëfandikoo la sëriñ Seex waxoon dañuy laaj nit ñi lu nu am te di ko dugal fu nu xam kuréel gi si loolu la bëgg a dox insha allahu taala kon mel na ni loolu mooy Xidmatul Xadim su ko defee nag ku si bokk ku nekk it am na loo xam ne moo la si bàyyi ndax année bu nekk rek 12 000 dina la war yoo xam ne da nga ko war a jaayante def ko si maanaam bu la neexee nga def comme extra salariés yi nga xam ne weer wu dee wu nekk nga am looy jël dugal ko bu boobaa ñaar téeméer lay doon par mois bu dee 12 mois yi mu jox la 12 000 francs soo ko mënee it fi nga taxaw nga joxe ko bi nga daggee 4 membres su dul loolu it nga xam ne loolu moom mooy li nga xam ne mënut a ñàkk si jëmm ju mën doon kon ma ne ni kuréel gi lii mooy ab liggéeyam ñu di si woo nag mboolem turandoo yi waaye mboolem soppe yi ak ñi nga xam ne si liggéey sëriñ moo leen ñor kon yaakaar naa loolu mooy li nga xam ne si gàttal ndax jotaay bi yàgg na te it dañuy tënk rek waaye daal nañ ubbee woon suñu kàddu rek ñu xam ne daal jotaay bi moom jotaayu xam-xam la barab bi it wax dëgg yàlla dafay barab boo xam ne day dundal ruux képp koo xam ne teewe nga ko da nga am loo yëg bi nga ñëwagut ak bi nga ñëwee dana wute ak bi ngay dellu kon loolu moom yëg nañ ko bu baax a baax ndax ruux it dafa am loo xam ne da ko dundal comme ni si yaram wi li ko war a dundal muy lekk ak naan ak toppatoo bi si war noonu it la ruux xam-xam di ko dundale ak it maanaam ak sell ak yi sa aju yëpp kon sant nañ bu baax a baax a baax si teew gi fi teew si kuréelu Xidmatul Xadim muy kuréel gu yaatu nag li ñu waroon jiital sax ku ñuy wax Sëriñ Xaadim Sow moom moo nekk président bi nga xam ne si moom nekk moo jiite mboolem front yëpp si biir dëkk bi Sénégal waaye nag ba si bitim réew diaspora beeg fépp sax kuréel gi àgg na fa Sëriñ Xaadim Sow moom mooy ki nga xam ne si moom moo ko jiitee ñu teew fi si ndigalam waaye bu dee si président d'honneur yi nga xam ne ki ñu ko darajaale nga xam ne suñu kilifa la fii si dëkk bi muy Sëriñ Seexuna Mbàkke moom Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke ak Sëriñ Seex moom Sëriñ Abdou Latif ñooñu ñooy kilifa yi nga xam ne si ñooy dooleel kuréel gi di jàppale si ay xalaat ak i ndigal kon ñooñu ñooy ñi nga xam ne si ñoom lañ teewee seen ay ndigal su ko defee nag si cadre communication muy Sëriñ Xaadim Jaw mii nga xam ne ginnaaw yàlla dëgg la moom si moom lañ jaaree moom it ñu ngi ko sant bu baax a baax di ko gërëm
ak sunu wëllër yi nga xam ne moom fekk si mooy sëriñ Ousseynou ak si mbokk yi bokkaloon jotaay bi yëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di rafetlu jotaay bi di wax ne bu dee fii si Touba nag moom kuréel gën na fa yaatu ndax am na ay xalaaya yu fi nekk Farxa Touba bi dafa am ay sous section yoo xam ne bu ñu ko xoolee mën na 33 sous section yoo xam ne benn bu nekk am na jëriñ am na bureau boo xam ne ay lijaan ñoo ko seq lajna bu nekk am na ñu ko jiitee wàllu ihlaan bi ak tanjim ak mboolem mi sa aju yëpp am na parce que lajna ijtimaaiya social bi yëpp ñu ngi si biir comme ni ko kuréel yi di amee waaye alhamdulilah xam naa jotaay bi xat na mun ñoo def lépp ni ñu ko bëggee ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. waaleykum salaam wa rahmatullah sëriñ Xaadim kon xam naa dañuy ub jotaay bi rek di leen sant bu baax di leen gërëm sëriñ Mor ñu ngi leen di sant bu baax ci turu sëriñ Moustapha Diatara mi nga xam ne moo jiite barab bi ak ñi nga xam ne ñoo yor wàllu commission culturelle sëriñ Bassirou Diatara ak sëriñ Mbacke Diop Xudar ak coordonnateur sëriñ Ousseynou Diatara ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm seen taxawaay yu rafet yi nga xam ne taxawee ngeen ko di leen ñaanal sunu borom may leen kàttan may leen doolu seen xam-xam te defal leen li ngeen bëgg ci yoonu Serigne Touba ngeen mottali lépp te ñu fekk lépp ci barke Serigne Touba kon ñu leen di bàyyiloo xel ne suba incha allah waxtaan wi mooy doon ndigal ak njariñ li nekk ci topp ko ci dunduk ak murit ki koy def mooy Serigne Ahmadou Mbacke Darou Mouhty ki koy modéré mooy Serigne Bassirou Diatara ñu leen koy bàyyiloo xel kon ñu yemale fii waxtaan wi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu suba ak jàmm liman